ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. tey mooy sunu juróom benneelu bind ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa nafa'a al ibaada bihi. ba léegi ñu ngi ci faslun fi dikri di andi ay njariñ. sëñ bi nekkaloon nañu ci njariñ yi lenn ci ay njariñ yi nekk ci bismillahi rahmaani rahim ñu koy wax basmala. ba léegi ci la ñuy continuer noo ngi tàmbalee ci wa haythuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahul aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaghnamu. kon yaktub. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñul bismillahi rahmaani rahim lii muy waaj a tudd. waxay suma saa yoo xamee ne waxay suma foofi xam ne yu basmilu bu dee way wi nag yu basmilis ngay jàng ngir dañ koy bëgg a boole ak sabi yu gee yu basmilu dana wax bismillah dana wax baasiin as sabi yu ndaw lay jàng bu la neexee nga boole ko waxay suma yu basmilu foo xam ne dana wax bismillah wala dana wax baasiin miim as sabi yu ndaw lay jàng fii maktabin ca jàngukaay ba mooy ca daara ja wala ca école ba yaktubu dana bind doonte way wi yaktub ngay gis waaye baagoog dañ ko def ngir way wi rek waaye yaktubu dana bind al aliyu yàlla mi aji kawe ja aji yëkkati ko ay mbir lahoo ñeel gone gi wa walidayhi ak ñeel yaari waajuram wali man ak ñeel ka nga xam ne yu allimu dana ko jàngal yàlla lu mu leen di bindal ñoom ñett ñii mu ne baraatan ak dañ talu baraatan ak set wicc min naarihi ca sawaraam wa faltaghnamu na ngeen jël wax ji na ngeen ko màng mooy wax ji na ngeen ko siiwal na yaatu waaw na yaatu partagé leen ko ngi noonu faltaghnamu na ngeen ko màng na ngeen ko dégg jëfe ko te yaatal ko allahu akbar. saa yoo xamee ne gone gi dem na ca daara ja sëriñ mi ne ko baa siin miim alif laam laam ho wala alsaqeet ni ko ñenn ñi waxee ba jàngal ko daal bismillah wala boog bismillahi rahmaani rahim moo xam ci baasiin la ko jàngal wala ci bi as wala rek dana ko neel bismillahi rahmaani rahim mu daal di wax. nee na foofa dong sunu borom subhanahu wa taala day bind gone gi ak ñaari waajuram waaw ndeysaan ñaari waajuram Moodu Jóob ak Faatu Jóob may yaayam waaw na yàlla yokk leen wér ak kan ak ki nga xam ne mooy sëriñu daara bi koy jàngal waaw man naa muy sëñ Mor Fall sëñ daara ba ci njaaram yàlla na ko yàlla yokk wér. yàlla ñett ñii danaan ñii moom seen yaram araam na ci sama sawara moom allahu akbar. moom moo ne jëngagut moom dafa ñëw rek ñu ne ko neel nàngam loolu rek la waxagun suñu borom moom daal di jéggal ñi ñëpp. waaw kon bu mokkalee faatiha moom gone gi moom luy xew. waaw bu mokkalee falaxeeg naasi nag ak ixlaas bu jeexalee isbu sàbbi isma waaw bu jàngee ba yaasin bu wàccee téere suuf bu wàccee téere kaw waaw gone gi nag bu fekkee ne mën naa tàmbalee ca alhamdulillahi rabbil alamin ba minal jinnati wa man koo tari kon luy xew kenn mënu koo xam. waaw lii xew xajul ci am xel kon yow waajur yi bu fekkee dem daara rëcc na la gis nga ko de yóbbu sa doom daara rek lii lépp am ca takat jëfe gi ñëwagul waxaguñ nag xale bi bu màggee bay jàngale nekk borom xam-xam wala mu yor daara di jàngal ñeneen loolu lépp day dem ci waajur wa waaw day dem ci waajur wa waaw wujudu libni ni'matun azima nu ko waykat ba waxee sax min rabbina laysa laha min qiima wala boog laysa lahu min qiima waykat nee na am doom to yaa ba ju rëy joo xam ne yàlla rek moo xam nu mu toll ndax wama min attaati libnu yaamalu sawaabuha li walidayhi yaxsulu defe naa noonu la koy waxoon ca way wa am solo war ndeysaan min xayri an yanqusa ajra libni za
yaa xabasa yaa xabasa yaa xabasa ay way yu am solo la ndeysaan. nee na am doom rek xéwal gu rëy la ndax xanaa xamoo ne boo amee doom tuyaaba jum def niñ ko koy bindale moom doom ji yow baay ji dañ la koy bindale noonu. bu fekkoon yow ak donte yow baay ji defoo ko doom jaa ko def doom ji mokkal alxuraan dañ lay bindal tuyaaba ji muy jàng alxuraan dina fi la guddi kon gis nga am doom ju baax yonent bi boole woon na ko ci bu nit ki faatoo yi koy mën a jariñ waaw waladun saalih yad'u la doom ju baax mu di ko ñaanal bokk na ci ñaan nga muy jàng nii doom nga alxuraan. noonu tamit la mel boo amee doom yow mi nga xam ne say waajur dañoo faatu wala kenn ka daa faatu nee ñu boo nekkee ci adduna di def bàkkaar ba dañ koy won sa waajur ya tëdd ca bàmbeel ba lii moom doy na sëkk ci bàyyi bàkkaar ndaw gàcc waaw sa doom ja nga bàyyi gis nga moo mel nee waaw doonte nag duñ leen ca mbugal ndax yow ñoom defuñu bàkkaar ba waaye ñoom danañ ca am gàcc nag waaye bu sa doom di def tuyaaba ja day li fekk si ca bàmmeel ñépp ñee la naan diw day teraangam ci bàmmeelam fu mu toll day gën a yokk la ko waral mooy doom yam bàyyi ñee ngi jàng alxuraan ñee ngi jàngale xam-xam ñee ngi def nangam da koy fekk si foofa. kon nag taxaw sa doom mu jàng tubaab ba mën koo wax bu baax jàng anglais yow bu ko jikki teg ko ci ay conditions yu baax muy liggéey loolu lépp waaye nag jàngaloo ko alxuraan defaloo ko dara yow man xam da lay poñe mën nañ ci yàlla dimbali. bokk na ci njariñul bismillahi rahmaani rahim mu ne wa raakibu daabati aji war daaba aji yéeg ci daaba nag fii nekkul ne mooy ay fas ak mbaam déedéet lépp looy dugg rek oto ak avion lépp waaw lépp looy duggal rek wa raakibu daabati aji war daaba mahma basmala saa yoo waxee bismillah inda rukubihi fa ak yéegam lahaa ñeel ko waxam dala tam wax alhamdulillah ca bam toogee taktub dana bind lahoo ñeel ko malaa'iku salaam malaaka yàlla xasanatan aw yiw ka adadil aqdaami lu toll ne limub ay ndëggu ya may dox ndëggu ya mbaam may dox wala bu dee oto distance ba kilomètres ya nam toll wala bu dee avion moom it noonu la kilomètres ya may dagg yow mi nga xam ne yaay war fas mbaam oto sareet lu mën a doon nee na saa yoo xam ne yaa ngi dugg bi ngay dugg nga ne bismillah nga toog ne alhamdulillah waaw inda rukubi fa ak waram mu daal di basmala daal di jàng basmala ba mu toogee mu ne alhamdulillah nee na bu dee mbaam mi jéego yum jéego bu dee saret bi jéego yu mbaam ma wala fas wa jéego bu dee oto waaw mètre bu oto bi dox rek dañ koy wàññi mu nekk ay tuyaaba nag boo jógewoon Touba jëm ba Guinée Bissau noonu lay demee nga jóge fi jëm ba Chine ba nga yéeg ci avion bi noonu lay demee gis nga tuyaaba ni mu yombee suñu borom daa def lépp lu ñu wër rek da ko def muy ay tuyaaba ngir bëgg ñun ñëpp ñu am lu baax rek mais malaaka yàlla yi dañ lay bindal loola. asraaruha ay mbóotam ay secret moom bismillah aksaru ëpp na min an tuxsaa ci ba deefi ko takk. amal fawaidu bu dee njariñee nag moom fala tustaqsa deeful sàkkoo jot dayo ba nee na ci gàtt daal bismillahi rahmaan li ci nekk ci ay mbóot ak ay secret ak ay ngëneel wax dëgg loolu di ko takk nag naan mi ngi nii déedéet lii dama lay indil fii tuuti rek waaye bul defe ne mooy lii de njariñam képp mooy lii déedéet waaw kenn mënu koo takk bu dee njariñ ya ca nekk ak tuyaaba ya nag nee na nit mënu koo topp ba àgg fam yem moom fala tustaqsa deeful sàkkoo jot dayo ba. kon sëñ bi ñëw ca leneen loo xam ne baax naa sikar moo di salaatu ala nabi nee na amma salaatuna bu dee sunug julli nag ala nabi ca yonent ba muhammadin sayidna muhammad xayri bani lu ayi mooy ki gën ci bani lu ay kenn la ci ay maamam waaw lu ay kenn la ci ay maamam waaw maanaam giir gam bokk moo ca gën bal giir yi mu bokkul sax moo ca gën kon nag bu dee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sayidna muhammad fahiya moom fekk fahiya la woon waaye tax ñu def ko fahiya moom salaatu ala nabi ajallu ma mooy li gën a màgg ci lépp loo xam ne tamassakta jàpp nga bihi ci moom baada adaa il fardi ginnaaw joxe farata fal tanta bihi na nga yeewu maanaam ginnaaw li la yàlla farataal ci yow nga def ko mboolem looy def ay ci ay xeeti naafila salaatu ala nabi nee na moo ca gën ndax moom dafa oyof mën naa bañ a am jàpp jigéen mën naa am deret baax di ko def moom tabaarkàlla moom daal
passe partout la ku ne mën na ko. xad nassa wala xad nassa bind na ñu ngi fere yaxal na rek mooy bind na cheikhuna sunu sëriñ as-Sanusi yi as-Sanusi waaw defe naa ne xamees na ko moom ash-Sharif kadi ab sharif wala nga ne ay kay aja tedd mooy ki nga xam dafa sëtu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam radiya yàlla na doolee gërëm anhu ci moom ad-dahra diiru jamono rabbuna sunu borom al-latifu kay aji ñeewant yàlla na ko yàlla gërëm waaw lan la bind ne bi annaha ci naka moom salaatu ala nabi tuur nii dana doylu loo anil murabbi walis sëriñ buy yare walis seyxu murabbi li jazbiha bu fekkee xaagi day dellu ca salaatu ala nabi kon xaa lay doon waaye téere yi moom li jazbihi lañ bind ngir ak ñoddeem alfata cem sa li xurbil xibbi jëme ko ci jege soppe ba kan mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu julli ci moom ne wala boog julli ci moom nga ma nga ca kanam li qurbil xibbi ngir jege soppi ba sëñ Tuubaa ci boppam moo ko firee noona ñu bàyyi xel ne téere bi sëñ Tuubaa am na ay baat yoo xam moo ko firil boppam moo tax baat yooyu su ma ci accès dama koy tudd ko wér waaw li qurbil xibbi fii ngir jege soppe ba sëñ bi day bind ba yàgg bu accès yenn baat da koy jam ci suuf bind ne soppe bi fii liñ ci ndax xibbi mën naa firi yàlla waaye fii yonante bi sallallahu alayhi wasallam lañ ci jublu nee na Cheikh Mouhamad as-Sanusi mi nga xam ne sëtloon ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla dooli gërëm nee na salaatu ala nabi daraja ji daa kawe ba nga xam ne nit ki bu ko yoroon di ko saxoo di ko liggéey rek dana mën a wuutu mu am ab sëriñ nit ki mën naa bañ a am ab sëriñ sax ci salaatu ala nabi moo tax sëñ Tuubaa ci ay xasiidaam nga gis mu bind ne ay xasiidaam mën naa wuutu wala sax mu ne kawe na sëriñ yu tarbiya yi kawe na leen ndax lan xasiida yi salaatu ala nabi moo ca fees dell te salaatu ala nabi Cheikh Sanusi gis nga li mu wax fii nee na nit ki sax mën na caa yam waaye nag bu fekkee am nga sëriñ boo xam ne doomu aadama lay doon nit mu mën a waxee yow defal lii bàyyi lii kooku moom doo ko sañ a bàyyi nag dem di fee ndax fee daa am tolluwaay booy toll ak defaru koy defaru ngir xasiida wala salaatu ala nabi ci gàttal mën na nekk sab sëriñ waaye ku demoon ba amoo gisoo kenn li sëñ Tuubaa wax innam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nastaqiya wa salafi boo demee ba gisoo nag nga xam ne yow da ngaa gisu koo xam daal ku mën a tërbiya la ko jaar ci yoon man laa teg gisoo ko kooku moom man ngaa dem ci salaatu ala nabi wala lu mel ne xasiida yi nga xam ne dañ ko tënk ci loola su ko defee nag nga di ko jàng ginnaaw nag ba nga jàngee say farata xam ndigali di ko def xam tere yi di ko bàyyi wahiya moom salaatu ala nabi aydan ba tey tasturu dana suturaal al uyuba ayib ya wa yaxfiru da tey dana jéggale allahu yàlla bihaa ca ñoom adunuba bàkkaar ya wa annaha ak naka moom salaatu ala nabi kali itqi dafa mel ne goreel ab jaam fil ajri ci tuyaaba ak yool kama toqdi naka muy fajee xawaa ijal la si aajooy ka nga xam ne intama askanoon na laha jëm ca moom wa tuusilu dana àggale al abda jaam ba ilal jinaan jëm ci àjjana gadan ëllëg yowmal xiyaam wa tadfau te dana jeñ xani niiraani wala sawara ya ndeysaan nee na moom salaatu ala nabi bokk na ci ay njariñam dalay suturaal say ayib maanaam nit ki mën naa sikk de maanaam mi ngi làqatu di def ay bàkkaar waaye bu fekkee da caa boole def salaatu ala nabi yàlla da koy suturaal loola waaw loola day nëbbu ba tabarkàlla day nëbbu ba kenn du ko xam jox nee na salaatu ala nabi tam yàlla képp ku koy def suñu borom dalay effacer say bàkkaar salaatu ala nabi goo def dafa mel ne da ngaa goreel ab jaam nga tuyaaba ji ci nekk ak li alxuraan di soññee ci goreel ab jaam yépp nga xam ne kafaara boo ko defee la muy rëy boo gorelee ab jaam rek mu daal di dañ te boo gorul ab jaam ñaari weer yu tegaloo ngay woor nee salaatu ala nabi ku ko saxoo suñu borom day faj say aajo day àggale jaam bi ba mu àgg àjjana waaye da koy musal ci sawar ëllëg yowmal xiyaam bokk na ci ay njariñ wa annaha ak naka moom tunawwiru day leeral ak zawahira zahiri mooy sa bitti da koy leeral xala ittifaaqil xaw mi ci dëppook gaaña wa saraira ak mbóodiya muy biir maanaam salaatu ala nabi boo ko saxoo li muy lay njëkk a def mooy day defar sa zahir xam ne ku la gis da lay xemmem waaw ku la gis ne am na ci xasida yi mel ne nuuru daare bu ko nit ki saxoo dëgg-dëgg day soppulu waaw day soppulu waaw kaw gi daal day yaakaarlu su ko defee nag bu deferee sa saahir ba nit ku la gis rafet ci yow njott du la xalaat mukk di xalaat bàkkaar léegi nag day jàll nga continuer di ko jàng day jàll moom salaatu ala nabi day ni mu defaree kaw gi nag day jëm ci biir ga defar ci biir ga nga dem ba da ngay seexlu lu bon nga xam ne ni nga mel ci kaw noonu ngay mel
waaw ni nga mel ci zahir noonu nga mel ci baatin kon wa annaha tunawwiru day leera al zawahira day setal sa bitti ba mu seet wecc ala ittifaqil xawmi wa saraira ba noppi setal sa biir nag wa annaha ak naka moom salaatu ala nabi tuujibu day waral yawmal xaqi ca bisub pénc ba mooy bisub yàlla mi nga xam ne mooy dëgg day waral shafaatal muxtaari rammum yonente bi xayril xalqi ki gën ci mbindeef yi waxe salla bii laa doon wax ki gën ci mbindeef yi salla yal na dooli xéewal wa sallamata doollee wóolu a rabbu buur ba alayhi ci moom wal aali ak ñoñña wa sahbi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne yuhibbu dana ko sopp moom ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatu ala nabi dana waral ëllëg bis pénc ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalay ram sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ci xadis boo xam ne ibnu mas'ud moo ko nettali at-Tirmisi soloo ko ne awla nnaasi bi yawma alqiyama aktharuhum alayhi salaatu nee na ëllëg yawma alqiyaama ku ëppoon lu muy julli ci man moo may gën a jege te moo gën a yeyoo sama ram maanaam ku la ëpp lu mu julli ci yonente bi ëllëg yawmal xiyaam moo lay gën a jege yonante bi sallallahu alayhi wasallam te yonante bi loo ko gën a jege di gën a mucc ndax xam nga ne moom gàngoor ga ànd ak moom fu ñu jëm rek fu baax lay doon waaw ma nabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa kon day waral rammum yonante bi sallallahu alayhi wasallam innal la si naka la nga xam ne xawat ëmb na ko làq na ko minal manaafi ci ay njariñ moom salaatu ala nabi lim am ci njariñ wana fii ci àdduna wa hannaa ak fële ci ëllëg yawmal xiyaam Sëñ Tuubaa moo ko firee noona faata raw na jamaal jaamixi dajaleeg aji nam ma dajale ya nee na salaatu ala nabi li ci nekk ci njariñ daal njariñ lu la mën a jariñ ci àdduna mën laa jariñ ci àllaaxira nee na ku ko bëggoon a dajale dañ naan la loolu mënoo ko rëcc na la loolu dafa bari bari wax na kenn mënu koo dajale waaw fa kullu man képp koo xam ne adaamaha saxal na salaatu ala nabi fii kulli xiin ci jamono ju mën a doon fa innahu naka kooku de axasa jàpp na téena ngoy na bil hablil matiin ca buum bu dëgër ga waaw ca buum bu kooku de jàpp na ca buum bu dëgër ga waaw xad sannafa taalif na sax al axyaaru tànneef ya fiiha ci salaatu ala nabi kutuban ay téere nafisatan yu aji gànjaro yu aji riche wa kulluhum te kenn ku nekk ci borom xam-xam yi xad sawwaba jubal na taalifam def na ci taalif bu rafet nee na salaatu ala nabi nag borom xam yi ca bind moom bari nañ lool te koo ca yër ab téeréem da ngay gis ne téere ba day wax dëgg yàlla rafet ga ak kawe ga moom jéggi na dayoo waaye nag Sëñ Tuubaa nan la ci andil ñenn rek ñenn nan la ci andil ñenn waaw waaye yow taalibe bi nag te xasiide yi li ci Sëñ Tuubaa bind ci salaatu ala nabi moom na la doy sëkk waaw na la doy sëkk ndax sëñ bi moom daa boole ay mbiram dafa mel ne mbiri yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo xasee ba ne gëm naa Muhammad léegi gëm nga Isa gëm Ibrahima gëm ñëpp waaye nag boo doon gëm naa Ibrahima képp yem ca sa mbir du baax yonante bi mbiram da cee boole mbiri gaa yu njëkk ña naka noonu alquran boo nee gëm naa alquran da ngay gëm nga téere yi ko jiitu yëpp ndax téere yi ko jiitu yàlla da koo def ci biir alquran sëñ bi moom it noonu la mel boo ko jàppee rek mel nga ne jàpp nga tiijaan jàpp nga nangam jàpp nga mboolem kuy nit ku baax boo jàppee ay xasiidaam mel na nga ne dafa mel ne mboolem gaañu baax ña lu ñu andi woon di ko def ci seeni wér dafa mel ne yaa ngi koy defaale ci biir loolu nag ngëneelul yàlla la wali yahab jamaa allati tafarraqa bayna alkiraami karaman wala tafruqa bayni wa bayna ca nuuru daarayni ne sama mbir yàlla na nga dajale ci sama xasiida yi ak sama mbiri bopp nga dajale ci la nga mayoon gaañu baax ñëpp tàqale ko ci ñoom kii nga may ko lii kii nga may ko lee na nga dajale loola man nga may ma ko kon yow mi taalib bi loola na la doy ka nekk ca geneen kër googee wali woo fa nekk lam jàppal loola nga wóolu ko doyloo ko ndax kat poste courant bi nekk ca sa kër poste courant bi nekk sa koñ waaw nekk ca quartier bi nga dëkk xam nga ne day moo ëpp doole prise bi nekk sa néeg waaye yow kan moo la ëppal njariñ nag yow mooy prise bi moo la ëppal njariñ ci nga mën a charger sa téléphone ci nga mën a niide sab lampe boo jëloon sa téléphone bi rof ko ca poste courant ba teel la jëm moom waxuma la téléphone bi waaye yéenay ànd waaw moo gën de poste courant bee gën waaye yow prise bi ndaw bii moo gën ci yow ndax dañ ko defar ba mu sedd yem ci yow kon ku nekk la yàlla jox ci cër jàppal loola mu andi ñenn nee na amma kitaabu sayxina bu dee téeréb sunu sëriñ ba an najib ka di ab tànneef ani maa ngi jublu alladi téere ba nga xam ne yudduxaa ñi ngi koy woy bi nafxi tiibi ci bonni gëtt ga mooy xet guy jolli nafxu tiib faqad xawaa làq na moom téere boobee maa ixtisaari ànd ko gàtt
kullama mboolem loo xam ne farraqahu taqale woon na ko almusannifuna taalifkat yi alxudama yedi way jiitu tuubaa texe daal li man ñeel na képp koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng mu abbidan mbir mu muy aji dappatal muy aji saxoo ko li annahu ngir naka moom yakufuhu dana ko fegal alhawla tiit ma gadan ëllëg yawmal xiyaama nee na bokk na ci ñi ci taalif téeréb sunu sëriñ boobee te moo di Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti dafa taalif téere bu ñu tuddee nafxu tiib lu mu ca def ma ngi ca def ay salaatu ala nabi loolu la ca def moom nafxu tiib fi salaati ala nabi al xabib la ko tuddee nee ñu doomam ja Muhammad ibn al Xalifa saraana ko tudde ko ar-rawdul xasib bi sharhi nafxi tiib mooy dër bu naat bi nee na téere boobee Cheikh Sidi Muxtaar a nafxu tiib nee na téere boobu dafa mel ne moom daa dajale mboolem lu gaañu baax ñi bindoon ci salaatu ala nabi mu dajale ko ca biir moom nee na képp ku koy jàng di ko saxoo day kooku am nga mbir mu rëy mu jaale ci beneen mu ne lakinnama dalailul xayraati waaye nag téere bii di dalailul xayraat waaw laysa yu mallu déeful yokkat minhu ci moom di ko jàng fil awxaari ci mboolem waxtu yi loo ko jàng-jàng doo ci doyal waaw dalailul xayraat moom téere bu siiw la mag ñëpp dañ ko daan jëfandikoo téere la boo xam ne dafa dajale dalailul xayraat wa shawaariqul anwaari fi zikri salaati ala nabi al muxtaar dalailul xayraat wa shawaariqul anwaar fi dikri salaati ala nabiyil muxtaar waaw Muhammad ibnu Suleymaan al Jazuli moo ko taale nga xam ne dañ koy séddale juróom-ñaari xaaj nga ne kon bis bu nekk da ngay jàng benn dog bisan nga jàng benn dog loolu mag ñi Sénégal ñëpp ngay dégg dañ ko daan jëfandikoo bu baax moom ay salaatu ala nabi yu am solo moo ci nekk nee na moom téere boobu moom amul moroom waaw ku koy jàng sax doo ci doyal man ko sax doo ci doyal jóge na ci boobu nee na amal kunuusu ndaal téere boobu ñu tudde al kunuus mooy ndàmm waaw ab dencukaay coffre-fort ab téere la foofu moom nag xayruma mooy ngën gi li nga xam ne xara a jàng na ko dafa bind xaraa waaye mooy xara a jàng na ko abdun jaam boo xam ne yaroomu day sàkku an yanaala moom al tuufu ga nee na kunuus képp koo xam ne dafa bëgg am la mu bëgg man daa am la muy sàkku bëgg ko nee na kooku moom jàng ko moo gën a gaaw al kunuus nee ñu loola mën naa am sëñ bi mi ngi junju téere bu tudd kunuusul asraar fi salaati ala nabi al muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi al abraar ku tudd Abdullahi ibnu Muhammad al Xayaat waaw moo ko taalif dajale ay salaatu ala nabi xëy na moom la sëñ bi wax foofu bokk na ca téere wa nubzatul xutbi nubza ba xutbu ba def nubza ab téere la al xutbu mooy wàllu yàlla wu mag rek waaw nubza ba nga xam ne xutbu ba moo ko def nga ne ko xutban mu ne al wali yi kay waliyu nga ne ko mu ne abdusalaam maa ngi jublu abdusalaam mii cheikh abdusalaam ibnu machis wala ibnu bachis moom wali wu yéeme la nañu bi muy mokkal alquran mi ngi booba amagul maanaam weesoogul juróom-ñetti at moom ak dundam gépp nag daanaka juróom benn fukki at la ak juróom doy na sëkk ci ay karaamaam ñetti xutbu yi nga xam ne ñoo gën a bokk na ci ñi gën a siiw mu nekkoon seen sëriñ mooy Cheikh Ibrahim ad-Dasuuqi Cheikh Ahmad al-Badawi ak Abil Hasan ash-Shazali mu nekkoon seen sëriñ ci moom la ñu fàqe waaw te ñii moom kenn koo ci jël rek diis na diisaay boo xam ne moom jéggi na dayoo nubza boobee mu defoon nag nga xam ne moom it ci salaatu ala nabi la ko def nee na nubza boobee moom afdalu ma mooy li gën ci loo xam ne raama sàkkoona bii ci moom alfata cem sa almaraama càkkutéef la wa nubsatul xutbi nubsab xutbu ba alwaliyu kay waliyu abdusalaam te moo ne abdusalaam dégg nga abdusalaam ibnu masis wala ibnu bashis afdalu ma mooy li gën ci loo xam ne raama sàkku na almaraama càkkutéef bii ci moom alfata cem sa nit ku am lu mu bëgg di ko wut nee na la ca gën mooy nga jàng ko waaw kon nag fa ay taalifin bu mu ci taalifi axasta jël nga ko mudminan di aji saxal ko wala mudminan di aji saxal lahoo ñel ko alxiraata jàng ga
fa yuuliika dana la jox almunaa mébét ma. nee na téere bu ma téeli fii daal boo ci mën a jël nga saxal ko di ko jàng la nga ci bëgg da nga ko am. fa ayama bu mu ci boo xam ne laasamta taqoo nga ak moom min si salawaat ci yii julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala yii téere fa anta yow taxtawi da nga làq bii ci moom xayra silaat ngën gi ay may ngën gi ay xéewal. téere boo ci mën a jël waaw bu dee xasida yu mel noonu léeg-léeg nit ki da nga dégg ñu ne ku jàng téere bi da nga am nangam te daal di jël booba nga dégg koy waxtaan naan muqaddimatul am daax nang nga wax ci ay ngëneel yu rëy nga ne yii boobu mënu moo koo ñàkk loolu nag boo ko defee da nga sonn ndax boo wëttandiko da nga perte sa temps ndax lépp mënee su koo jàng moo tax boo amee kilifa da ngay dem ca kilifa ga nekk dama bëgg nga jox ma rek ab dog ci xasida mu jox la ko nga yem ca yooya xëy na heure boo sawaree nga jël benn yokk ca du am ña waaye nit ki daa war a liggéey nga bàyyi ko xel bu dee gone moom jàng mu ëpp njariñ ci moom di jàng ay xasida ak lu ne mu def na jiital am jàng ba noppi bu dee màggit liggéey moo gën ca moom léegi nag na wut ay heure spéciale fajar gi su ma jógee nangam nga wut say xasida yu yem nga jàng ko la ci des nga dem daani sa doole ndax liggéey booba bul fàtte ne mook jaamu yàlla la day dugg ci jaamu yàlla ndeysaan li ñuy yonante bi sallallahu alayhi wasallam diw day moom fu mu toll day jàng day def nangam day durus day def nangam mu ne kon moom fu muy jëlee lu muy lekk ñu ne ko xanaa noonu bu ñu jógee ca marché ba rek ku nekk jël sa ñaar dërëm jël sa mburu jox ko mu ne kon kay yéen a ko gën ah yéen a koy dundal di yéen a ko gën nga liggéey dafa am solo tayit am na julli yoo xam ne ci misaal julli timis yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne boo ko defee ca mbooloo ma rek mel nga ne ku taxaw mel nga ne ku naafila xaaju guddi gépp julli gee nag nee na boo ko jullee ca mbooloo ma yaa ko fanaan naafila yéen a yem gis nga ngëneel dafa bari nekku rek na faaw da ngay kii am na yoo xam ne du ñëpp a ko man kon nee na téere boo mën a jël xasida goo mën a jël ci salaatu ala nabi nga di ko jàng la nga ca bëgg da nga ko am lu waral loolu mu ne is ngir kullu waaxidin kenn ku nekk minal musannifina ci taalifkat yi baxrun géej la yafuuru goo xam ne ma ngay fuur wala boog yafuuru dana fuur mawjuhu ay duusam fii kullihin ci jamono ju mën a doon ndax ne nee na ñoom ñii ñëpp ay nit yàlla lañ ku ci nekk da ngaa tànqe ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ku ci nekk géej nga goo xam ne boo demee sam ndox ma ngay fuur di bëbb nga xam ne mën ngaa duy ba fa esal te géej ga du yëngatu sax mu teg nag njariñ lu am solo loo xam ne ca téere ya nga xam ne mooy téere yu mag yi nga xam ne yiñ ko sottee téere yi nga xam ne yiñ ko sottee nee ñu dañ koo xonqaloon luñ xonqal rek mën na am kon sëñ bi daa am fu mu ko jële mën naa amit am gi mu am njariñ moo tax ñu xonqal ko sëñ bi nee na waqra la dal manaami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili yu am solo la na ngi fàttali ko ndeysaan bi nuy gone lan ko mokkaloon booba xamuguñ sax luy masaali ko jinaan waaye dañ ko déggoon ci sëñ Sàmbay rek dar koy mokkal waqra na nga jàng la dal manaami fa nam ma nelaw nee naa la fa nelaw yi moom ba ngay nelaw moom xamoo dara waaye bi ngay waaj a nelaw rek la dal manaami fa nam ma nelaw yaa xalili yow sama xarit bi fii kulli laylatin ci gépp guddi ala tartiili ci ak tegale ci ak toftale maanaam doo ko faraxee toftale tartiil wa rattilil qur'aana tartiila mooy jàngal alquran jàng boo xam ne baat par baat araf par araf bul ko baral alquran ni mu ko tere yonante bi sallallahu di jàng alquran di ko baral lool dañ koy tere mooy tartiil mooy baat par baat noonu ko koy jànge fatihatal kitaabi fatiha arbaan ñeent abada faawu wa qul huwa allahu nga jàng qul huwa allahu thalaasan yetti yoon fi l adadi cib lim wal baaqiyaatu saalihaat nga jàng al baaqiyaatu saalihaat moom it arbaan ñeenti yoon wastaghfiran te nga jéggulu yàlla asran fukki yoon bi lafzin ci ab baat boo xam ne suriha moom la ñu yoonal maanaam ci baat bii ñu la wax baat ba mooy lan mooy astaghfirullah al azim lasla lil hayyi wal qayyum fi ma yutla astaghfirullah al azim astaghfirullah danaa sàkku njéggal ci yàlla al azim yàlla mi aji màgg allaz mooy allazi rek allazi yàlla mi nga xam ne laa gi li mu jur mooy laa ilaha illa huwa dafa dagg loola rek mooy laa ilaha illa huwa lil hayyi wal qayyum ba ca alxayu ak qayyum ba ca alxayu ak qayyum mooy astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum loolu wax fii maa ca la nga xam ne yut laa dees na ko jàng wasalleen te nga julli ala nabi ca yonante bi al mustafa kadi ku ñu tànn wa alihi ak ay ñoom maxa sahaaba ànd ak sahaaba yi alxunafa ña di way nooy nga julli ci yonante ñaata yoon mu ne asran fukk waaw su ko defee mu doog a andi njariñ la nee na bala ngaa nelaw guddi gu nekk na nga ko saxoo to yaa bu ju bari la waaye nag tàyyeel ak seytaane dafa ñoo man fatiha da nga koy jàng ñeenti yoon tamale bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil tartiil ko mu na leer bu ko yàkkamti muy ñeenti fatiha nga teg ci qul huwa allahu ahad ñetti yoon
nga jàng subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ñaata yoon moom it ñeenti yoon muy baaqiyaatu saalihaat nga teg ci astaghfirullah al-azim allati la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum kooku moom da nga koy jàng fukki yoon nga koy jàng nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na goo def baax na waaye nag gañ defoon ca téere ba te xëy na sëñ beeka ci def mooy salaatu gii ngay def mooy allahuma salli ala badri tamaam allahuma salli ala nuuri zalaam allahuma salli ala miftaahi daari salaam allahuma salli ala shafii fi jamii al anaam waaw nii la ko ci sëñ bi binde waaw yëpp sëñ bi moo ko doon jam bu tuddee salaat ala nabi mooy bind bu tuddee bee da koy bind mu leer kon salaatu googu nga def ko moom fukki yoon bala nga tëdd daal del def nii boo ko defee gantu yaaba moo ci nekk bari na de waaye bokk na ci yii mu ne takkun da nga nekk kaman ni ki koo xam ne wahaba may na li miskiinin ñeel miskiin mooy jullit bu ñàkk daala ulufin ñeenti junni min danaa niira ci ay diinaar zahaban ci or waaw ñeenti junni diinaar ci or diinaar waaw 85 grammes yi or rek 85 nga ne moom mooy tax nit ki war a génne asaka daanaka léegi 2 millions 800 yi moom daanaka la waaw léegi nag ñeenti junni diinaar kenn xamul nu mu toll waaw ay millions millions lay tollool mel nga ne ku saraxe loola ci guddi gi nga ko defee su ma ataa topp mu dikke mu andi bi xatmatin ci wàcce alquran mustahsana guddi gu ñu rafetlu boo ko defee mel nga ne ku jàng alquran ba mu jeex tàkk te nag da nga koo rafetal ni ko alquran jox da nga koo faraxee déedéet mel nga ne ku wàcce kaamil bu rafet tuyaaba ja da nga ko am wa hajja tam mel na ne ku aj wa atamara tam mel na ne ku umra fi kulli sanatin ci at mu nekk mel na nga ne aj nga ca umra ka am nga tuyaaba ja wa arda te gërëm loona alxusamaa way xulooya anhu walis ko wa arda te gërëm loona moom yàlla anhu walis waaja alxusamaa ay xuloowaale maanaam ñi mu ameel àq yàlla mel na ne fay na leen washtaraata mel na ne ku jënd jannata rabbihi àjjanay boroomam rawaahu nettali na lii man daraa ka xam nee na kooka dafa mel ne ñi mu ameel ak ñëpp suñu borom dana leen fay moom mu toog ne maanaam suñu borom dana ko wuutu bii nag moom jàpp naa ne moo gën ci mbir yi sax waaw moo jël ndax xam nga saraxe moom mën ngaa saraxe ba noppi tuyaa bañ a yàq wala mën ngaa tooñaat keneen mën ngaa wàcce alxuraan ëllëg nga def beneen jëf ju bon mën ngaa aj umra waaye nag ñi nga ameel ak yàlla fay leen foofu mu fele problème bi nekk ndax li ñuy yàggal yowmal xiyaam mooy àq yi ñu amelente suñ biir waaw kon nag waxaan ko ard al xusama moom tabarakallah tayit kooku nee na mel na ne ku jënd àjjana ba moom ko nga xam ne moom moo ko moom mooy guddi gu nekk nga def ko naam taxut nag ñu ne da ngay bàyyi julli bàyyi lépp taxaw di ko def déedéet loolu moom mooy waru loolu moom mooy waru lii daa am lu ko jiitu mooy bala ngaa def lii faaw da ngay nekk jullit kan mooy ab jullit mooy ku gëm yàlla mooy kiy jëfe ndigal da bàyyi tere loolu moom waxaale wuñ ko da nga koy def ba noppi lii nag nga yokk ko ci nag mu nekk sa xeetu naafila wallahu taala aalam sëriñ bi ubbiwaat beneen faslun muy faslun fil fikrati mu jëm ci wàllu xalaat xam ngeen ne ahlu tasawuf bokk na ci yañuy jëfandikoo ngir dëgëral seen ngëm ngir àgg ca suñ boroom moo di xalaat mu bokk ci yi nga xam ne nit ki mën na koy dundale waxtoom di xalaat ci mbiri sunu boroom yi sunu boroom nag kenn du xalaat ca jëmmam ja ni ko boroom risaala waxee woon deesul xalaat ci jëmmam ji waaye da ngay xalaat ci li mu bind te mu doy sëkk nag luñ mën a xalaate xalaat nag lislaam ci boppam moo ci soññee boo demee ci alquran rek lañ fay fekk suñu borom di woote ñu bàyyi xel waaw wa ka ayyin min aaya fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun aka bëri mbir yoo xam ne mi ngi leen di romb góosug duraat du ngeen ci xalaat wa fi anfusikum afala tubsirun ci seen jëmmi bopp ci sax am na ay kéemaan yu ma ca def am na ay kéemaan afala yatadabbaruuna alquran wàllu settantal alquran lépp lay dugg ci alfikra dañu xalaat li ci nekk ci inna fi dhalika la aaya wala bokk la ayatin léeg-léeg mu ne li qawmi yaqiluun li qawmi yatafakkaruun yadhakkaruun
li ulil albaab dégg nga ulil absar loolu bari na fu mu waxee rek danaan lii ma wax day suñ borom saa yoo waxee danaan lii ma wax day ay kiimaan yu rëy ngi ci waaye nag ña ko mën a xam mooy ñi nga xam ne dañuy settantal ak a xalaat ñoo ko moom. waaye day xas tamit ñi nga xam ne duñ faral di xalaat waaw bal aktharuhum laa yaaqiluun ak yu ko nuru gis nga ca nu mu tuddati suuratu Ali Imran ca jeexal ba dégg nga fa muy tuddee ñi nga xam ne dañuy xalaat inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab gis nga mi ngi waat noona mu ne mooy ñan mu ne alladina yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila subhanak ndeysaan waqina adab annaar wala adab annaar suñu boroom di wax ne bind gi ma bind asamaan yi ak suuf ak guddeeg bëccëg ni muy demelante ak a ñëw lii daal ay mbir yu yéeme mi ngi ci waaye nag waroom xel yi xalaat ñoo ko tax a jóg de ñu ne ko waroom xel yooyu di xalaat ñooy ñan mu ne alladina yadkuruuna allaha qiyaama wa qu'uudan mooy ñi nga xam ne fuñ toll dañuy fàttali ko yàlla du jóg ci seenum xel moo xam dañoo tëdd wala dañoo toog wala luñ mën a nekk tayit wa yatafakkaruuna gis nga ñuy xalaat ci bind gi ma bind asamaan kon gis nga suñu borom fii dafa indi ne xalaat yaa ngi koy def ci mbindee fi yàlla yi waaye jëmmi suñu borom jomam nu mu mel ak nu mu def naa nga loolu doo ca xalaat loolu mën naa dindi sax sa ngëm ñuy xalaat ci bind asamaan bind suuf xalaat ci seen jëmm rabbana maa xalaqta hada suñu borom lii bindoo ko ngir caaxaan mukk waaw kon xalaat dafa am cër bu rëy ci lislaam moo tax ahlu tasawuf ñoom boole ko ci seeni mbir yi nga xam ne dañ ciy jaare ngir xam seen borom subhanahu wa taala moo tax mu ne faslun li ab dog la fil fikrati ci xalaat amat tafakkuru ndaal xalaat fa qad ata ñëw na aydan ba tey min anfasil asyaai bokk ci li gën a gànjaru li gën a riche ci mbir yi xaytu usbita foo xam ne saxalees na ko nee na yow mi gëstu wàllu tasawuf na nga xam ne di xalaat ci kiimaani suñu borom yi loola day ci tasawuf bokk na ci mbir yi nga xam ne ñoo gën a gànjaru bokk na ci yi ñuy sukkandikoo di xam yàlla saa yoo xam ne nit ki mi ngi ci di ko saxal nee na xalaat goog yi bokk na ci mbir yi gën a gànjaru ci mbir yi waxaala wax na kan moo wax kon al imam al Ghazali waxoon na ko fil ixyaai ca téeréem ba ixyaa ulumuddin xus na nga jàpp tab yi nii samag leeral al imam al Ghazali nee na inna nihayata simaari diini naka daytalub meññitum diine yamukaayu njuree fi diine waaw fi hadihi dunya ci adduna ji xusulul maarifa moo di xam maanaam am ab cër ci xam yàlla xusulul maarifa moo di am ak xam yàlla wal unsu ak wéttalikoo bil ilaahi ca buur ba dikran ci ak tudd faarifa nanga ko xam wal unsu wéttalikoo yàlla nag min baadi dawaami dikri waaw fii nag dara wal unsu min baadi daami dikri kon fii da ko yàq wala unsu min baadi dawaami dikri kon dawaami am na téere yoo xam ne daami rek lañ bind ñu bàyyi ci xel wal unsu wéttalikoo yàlla min baadi dawaami dikri nekk na ca ginnaaw saxal tuddu ga ama taarufu bu dee xam yàlla nag ci kem la yàlla ci jaam bi fa baada al fikra nekk na ci ginnaaw xalaat fa baada al fikri nekk na ci ginnaaw xalaat ga al imaamu al Ghazali sëñ bi nee na wax na ca al ihya ulum nee na meññitam diine maanaam njuree fi diine maanaam diine boo ko nalee résultat ba mu lay jox maanaam diine bu doon médicament la bu ñuy naan résultat ba muy joxe vitamine ya nee na yamukaayu meññitum diine ci àdduna ji ak sax àllaaxira nee na moo di xam yàlla nga dem ba xam sunu boroom waaye nga di ko wéttalikoo nag ci tudd koo koy tudd maanaam diine yoon woo mën a jaar sa julli geeg sa woor loo mën a def résultat ba nga bëgg mooy dem ba wéttalikoo sunu boroom
waaye dem ba xam sunu borom subhanahu wa taala. loolu mooy résultat yi gën a màgg ci diine. nga ne ko waaw loolu moom leer na kon kii julli daa bëgg am leeruk sunu borom, kii woor daa bëgg a ragal yàlla. yooyu yëpp mooy wéttalikoo sunu borom ca dëgg-dëgg ak xam sunu borom. mun na la nag léegi bu fekkee wéttalikoo sunu borom yoon wa ngay jaar ngir àgg ca mooy lan, mooy bari zikkar turu sunu borom. soo ñu la ku bañ a wéet del jàng alquran, booy jàng alquran dafa mel yaa ngi waxtaan ak sunu borom subhanahu wa taala. waaw kon kii tudd yàlla kooku moom léegi yàlla mooy wéttalam, kooku du wéet mukk kii tudd yàlla. kon wéttalikoo sunu borom wan yoon boo fa bëggee dem wan yoon ngay jaar mooy zikkar. bu dee nag xam yàlla sunu borom wan yoon ngay jaar nee na ci xalaat nga ko mën a amee ci ngay xalaate ba xam dëgg nag kii mooy buur bi dëgg daal ku dul moom simple jaam rek nga ak daraja joo mën a amee ci xalaat mbir. ndax da ngay xool suñu borom ni màgge, loo xool suñu borom nu mu rëyee rek boo xoolee ci beneen côté bi da nga gis jaam ñi xeeboo noonu, jaam ñi xeebu lool. waaw xeebu lool nga xool corona mii rek loo xam ne bët mënu koo gis suñu borom sànni nu ko adduna bépp maase di ko xeex, jël matukaay yàq ci ay milliards. kooku rek mooy ab buur, kooku mooy ab buur. nga xool nit ñi niñ lottee, nga xool koo xam ne day nekk ponkal moo xam ne mën naa yëkkati daanaka lu ne, ñoo xam dañu am doole bay xëcc avion bi dem di ko ñoddi da nga koy gis. te moo ne yoo sëñ yoo mii rek bu màttoon kooka ba def ci moom la ñuy tuddee palu mooy sibru, ponkal moom la muy rëy dara wattaaral du mënati dara nga ne kon kooka amul kattan de. waaw yoo xam boo ko tàppee mu dee. waaw mu matt am ponkal kooku du mën a tey jóg ñu di ko tëral ak a yëkkati, amaana sax mu faat ko nag. kon wéttali ko yàlla yaa ngi jaare ci zikkar turu yàlla te alxuraan na ca jiitu. xam yàlla nag nee na ca ginnaaw xalaat, ci xalaat nga ko mën a jëlee. kon gis nga xalaat rëy na lool. wa axbaru xabaar nañu ñoom waroom xam-xam yi bi fawqi fikri saatin ci kawek xalaatu benn waxtu ibadata sanati jaamuk at laasim na nga taqoog taatan topp yàlla. waram xam-xam yi nee ñu xalaat ci wenn waxtu wala senn saa nga xalaat jëme ci suñ borom mën nga caa jële loo xam ne doo ko amee ci jaamu yàlla ak at moo xam ne andut ak xalaat. ngay julli di woor waaye nag andut di xalaat di seetantal. nee na kii nga xam ne moo xalaat su mën na ci jële tamkiin, jële ci ak dëgër, jële ci xam yàlla goo xam ne sa jaamu yàlla ak at ga doo ko ci mën a jële. waalam xamal bi annal fikrata ci naka xalaat miraatun ab seetu daal la li man ñeel képp koo xam ne amana gëm na bi rahmaani ca yàlla jalla màgg na xaysu an foofi gaar na. idil fikratu ngir naka xalaat wala boog is ngir fikratul fata xalaatu cemsi turihi daf koy won alxasanaat jëf yu rafet yi mustabshiran mbir mu muy aji bécce kama turihi ni mu koy wone as-sayyi'aat jëf yu ñaaw ya. nee na xalaat boo ko seetee dafa mel ne mooy sab seetu. nit ku nekk sab seetu boo bëggee xam sa bopp, xam nga seetu yi ñuy seetoo moom mooy boo bëggee xam sa zaahir. waaw boo bëggee xam sa sañse bi jekk na wala jekkut, waaw sa sikkim bi jekk na wala ca soxna ya nga xam ne moom yaa ngi ca yëf ya ci tiktok ya. waaw boo sañsee ba noppi boo taxawee ci seetu bi wax la noo mel. léegi nag loolu mooy zaahir si. waaw loolu mooy zaahir si. léegi nag wàllu baatin xalaat moo la mën a xamal sa baati. kenn ku nekk fi mu xam nga koo doon boo toogoon xalaat rek xalaat yow li ngay jëf, xalaat ndax yaa ngi sellal, ndax sellaloo, ndax yaa ngi jaamu yàlla ni mu ware, ndax am na lu manqué, lan mooy sa sikk. loolu boo toogee xalaat ko da nga koy daal di xam. kon xalaat mooy sa seetu. su ko defee nag boo xalaatee da ngay daal di xam man de wax dëgg yàlla néew man de fi mu toll nii su ma faatu woon du baax. bàkkaar yi ma tuubagut, mooy yàlla nangam maa ngi koy def te bàyyeeguma ko, deru nit ñi maa ngi ci, tuumaal naa diw, defoon naa bàkkaar nangam te tuubaguma ko wala xamaguma ndax yàlla gis nga dalee daal di won jëf yu ñaaw yi. bu la ko wanee nag nooy def mooy jéem a defaruwaat. nu may jéem a effacer lee ak jublu suñu borom bi tawbatin nasuuhi wal iqbal ilal ilaahi. waaw fexe ba effacer li jàlloon te baaxut dëgmal suñu borom. waaye boo xalaatee tamit dalay won jëf yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy def. waaw nga xam ne wax dëgg yaa ngi góorgóorlu ci alxuraan ci kat yaa ngi góorgóorlu salaatu ala nabi kat jàmm yaa ngi ñaanal ñi faatu kat yaa ngi wattandiko tooñ kat yaa ngi def nangam góorgóorlu loolu day baax na waaye nag gën koo yokk. kon nee na xalaat dafa mel ne mooy seetu dalay won ju baax yi nga kontaan ci mu won la nag safaani nga jéem a jubbantiku. mooy ruq mën a kana kenn ku nekk
boo toogee laaj sa bopp mën a kan da nga am tontu bu leer nañ ñi boo xam ne bokkut ak li leen nit ñi di seedeel nag di woo baax daa bëri xam-xam diw sell na loolu bokkut ak nag li nga xam sa bopp de kon bul nax sa bopp. wahiya moom xalaat naatu kulli taalibil ula mooy melaw bépp aji sàkku ay kawe. moom xalaat képp koy sàkku ay kawe war ngaa làmboog moom min rabbina kawe yoo xam ne day jógee ci sunu boroom wala boog min rabbina bu tukkee ci sunu boroom arrahman kay aji yërëme jàll màgg na waala ta kawe mooy meloom. ki bëgg a sàkku ay ngëneeli yàlla ki bëgg a sàkku mayi sunu boroom lam war a taqool melokaanam xalaat da caa war a bokk. samratuha mooy samaratuha meññitam la muy jur vitamine ya muy jur li saaxibil irfaani ñeel boroomu xam yàlla wasuluhu moo di ak eggam li xadarati rahmaani ba ca péeyub yàlla mi aji yërëme ja. waaw nee na ñi nga xam ne dañoo am ab cër ca yàlla bu ñuy xalaat bi fan la leen mën a yóbbu seen objectif maanaam xalaat bi fan la leen mën a yóbbu man da leen yóbbu ñu egg ci sunu borom egg ci sunu borom mooy xam ne dëgg buur baa ngi nii dëgg ku dul moom simple jaam nga rek nga ku lottu nga ku xeebu nga. wa fikratu zuhaadi xalaatu way dëddu adduna ya ñi nga xam dañoo dëddu adduna ñoom bu ñuy xalaat fii fanaa i dunyaahum ci jeexuk seen adduna wa qillatul wafaayi ak néewuk matale wëllëre moom adduna li taalibiha ñeel way sàkkoom tuujibu day sabab day waral isdiyaada nashaatihim dolli koog seen cawarte wa zuhdihim ak dolli koog seen dëddu rashadan mbir mu mi ak njub. nee na ñi nga xam ne dañoo dëdd adduna lan mooy tax fu ñu toll rek di gën a xeeb adduna di gën a dem di gën a dëdd adduna di ko gën a wan ginnaaw nee na ñoom dañuy xalaat ne adduna ji day jeex rek te loo xam ne day jeex nag moom ëpp na di fasante ak moom wóllëre waaye dañoo gis ñi fasante wala ak adduna wóllëre ni leen adduna ware waaw koo xam ne buy génn fukki otoog nangam topp ko péep di way ñëw nangam ci médd ngay mujjee médd dee faatu doo mënati dara ku la bàyyi woon noonu sa yaram bi yàqu. waaw gis nañ ay njiitu réew yoo xam ne dañ leen a rey wàcc seeni néew ci mbedd yi ñëpp di leen caméra waaw nga gis ñoo xam ne dañ leen di dóor nga gis ñoo xam ne dañuy leen tëj kaso ñu dem di saraxo aka torox lool te moo ne day yor nañ ay château loolu ñu yor ko xoolal fi adduna mujjeek ñoom. waaw koo xam ne topp adduna ba xëy wedd yàlla sunu borom waaye mu xëy rek dee ñu gas ba mu xóot dem suul ko te moo ne mi ngi bàyyi ay kër yu bare bari waaye du ko jariñoo mukk. xoolal adduna nga gis koo xam ne buntu këram nit ñi dañ fay rang bari lool boo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu adduna def loolu ñu sàkk ko fa mu faatu boo toogee at nit ñi ku romb buntu këram sax doo ko geesu sax da nga ñëw romb jàll doo bàyyi xel sax ne fii daanaa fi rang wala daanaa fii def nangam da nga ñëw rek yàlla. kookee nag bu fekkoon ne am na ku mu doon wéttali ko ku dul yàlla dana wét lool. kon ñi dëdd adduna bu ñuy xalaat ci jeexu adduna ak adduna ni muy ware ñu koy jéem a topp di jéem a dajale di jéem a def ngir adduna ni leen adduna ware loola day gën a yokk seen dañuy xam ne ña ngi ca yoon wax dañuy yokk seenu cawarte ak seenu dëddu. wa fikratul ubbaadi xalaatu way jaamu yàlla ña nga xam dañoo sax ci jaamu yàlla seen yitte yépp ñu def ko ca buñ xalaatee fii jamili thawaabihi ci rafetuk fayuk sunu borom fii jamili thawaabihi ci rafetuk yoolub sunu borom jàlla màgg na moom yàlla maa tafdili ànd ak gënal ga tasiidu dana dolli ragbatan ak xemmem lahum ñeen leen fiihi ca yool boobee maa nashaatihim ànd ak seenu cawar alayhi ca moom laasib na nga taqoog waraan ak sàmm. waaw nee na jaamu ko te yàlla yi ma jaamu yàlla dafa mel ne dafa am ab coono naan diw day naafila guddi nga yéem ko nan yi guddi gi ni mettee taxaw te moo ne kat mën ngaa seetaan football wala làmb lu ëpp ñetti waxtu te yow doo ko yëg waaye kii di taxaw moom da nga koy yéem lool da nga koy yéem. waaw léeg-léeg nga gis koo xam day entraînement donc entraînement ni yëkkati ay wañ daw li muy daw mën naa yëg ci machine ba daw daanaka 40 minutes bu noppee yëkkati fee mouvement yu muy yu ne ni mu def ko waaye boo nekkoon jullil ñaari rakk rek mu taayeel nga xam ne ca xol bala nekku ne dafa diis de nekku ne julli gi daa diis day def xol bakkan bi daa gën a nangulee mën naa am lee da caa am ay intérêt yoo xam ne amut daa jàpp ne julli gi moom tabarkàlla mi ngi noonu. kon jaamu ko te yàlla bu ñuy li tax buñ xalaatee yool bi nekk ci li leen yàlla di faye
ak buñ duggee ci bàmmeel nooflaay bañ fay am nga xam ne day sax ba faw ak yàlla tànn gi mu leen di tànn teg leen ci kaw ñëpp waaw ku la dàq jëfi ndigal bàyyi la tere rek moo la gën amul werante waaw inna akramakum indallahi atqaakum loolu kon da leen di gën a dolli xemmemteef ñu gën a sawar ci jaamu yàlla gi xam na ña ngi ca yoon wax wa fikratul aarifi xalaatu aji xam yàlla fil alaa'i ca xéewali yàlla yi dégg nga wa naama i fatiri samaay ak xéewali yàlla kii aji bind asamaan tasiiduhu dana ko dolli mahabbatan ak sopp lil xaqi ñeel yàlla miy dëgg subhaanahu soril naa ko lépp lu yellut ci moom rabban mbir mu muy buur li kulli xalqin ñeel bépp mbindeef waaw ñi nga xam dañoo am cër ca yàlla ndeysaan bu ñuy xalaat xéewali yàlla yi suñ boroom subhaanahu wa taala xéewali yàlla nga xam ne kenn xamut wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha kenn xamut la bokk na ci xéewali rek boo bëggee firi aaya boobu boo bëggee wàññi xéewali yàlla doo ko mën a wàññi mooy lan sa noy yi rek kan moo mën a wàññi ak ay noom waxtu doog nga wàññi ko waxtu noy gu dugg nga wàññi ko gu génn nga wàññi ko boo ko defee waxtu sonn waxuntuma boo ko bëggee def bis waxuntuma ba nga juddoo ba léegi te moo ne de am na fooy toll ci feebar dañ lay jaay noyyi oxygène dañ la koy jaay waaw oxygène faaw dañ la koy defal suñ borom nag dalaa may oxygène boo xam ne moom gratuite te yow yëgoo ko sax moo ne xéewal la de te moo ne boo toogoon amul noyyi duggut génnut nga daal di faatu suñ borom may la ko gratuitement ngay noyyi amoo benn jafe-jafe waaye yëgoo ne xéewal la waxantumaak nag yeneen yi waxantumaak yeneen yi loolu rek doy na sëkk kon ñi xam yàlla ñoom bu ñuy xalaat xéewal yi suñu borom defal nu te jàppandi lool te yomb dafa yeekuñ ci dara waaw bu doon noyyi dañ koy jënd noyyi da ngay jënd bu jeexee nga jëndaat boo amul xaalis faatu kon fu ñu dem bu ko yàlla tegoon ci loxo yi nit ñi kon nga xam ne nit ñooy soxor kon ku la iñaane rek téye sag noyyi waaye yàlla ko yor nee na loolu nag bu ñu koy xool dañuy gën a bëgg yàlla ndax dañuy xam ne suñ kii joxe ay xéewal gratuitement kooku ku bëgg jaam ñi la loolu nag loolu moo leen yokk ñu sopp yàlla suñu borom subhanahu wa taala wabnu abi jamrata borom xam mujjuta ibnu abi jamrata borom xam-xam bu mag la moom ibnu abi jamrata nee ñu mi ngi tudd abdullah ñu koy dàkkantalee defe naa ne abu muhammad su ma juumut waaw kay noonu lañ koy dàkkantale boroom xam-xam bu mag la woon xamoon na wàllu xadis daan jaamoo yàlla ci mazhabu imam malik taalif lu am solo rawatina ci saxiixul buxaari xëy na muy moom faxlu diini kay kuyul diine maanaam ponkal la ci diine ji radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu ci moom kulla xiini bépp jamono nafsa yaxal na mooy bind na ne bi anna al fikrata ci naka xalaat fil azmaani ci jamono yi afdalul amaali mooy li gën ci jëf yi li del imaani ñeel boroomu gëm yàlla ñu ne ko lu waral loolu mu ne is ngir ilmu naa sunu xam-xam alqatiyu bay ko jóg dog maanaam ba wér xam-xam boo xam ne doo ci làmbatu doo ci werante laysa yaxsulu du amee illa bi fikratin ndara ci xalaat bi zihnin ci xel moo xam ne yaaqilu ma ngay nàcc ma ngay xelu ndeysaan ibnu abi jamrata di kilifa ak diine ko mag nee na xalaat daanaka boo seetee sax moo gën jëf gu ënt xalaat moo gën jëf ju ënt xalaat ñeel ki nga xam ne gëm na yàlla ku gëm yàlla waaw xalaat ci mbiri suñu borom lu ko mën a dolli nga xam ne da cay amee ak dëggu akuk yaqiin nga xam ne li muy xam du ko xam nii rek waaye da koy xam da ciy am yaqiin nee na loola day moo gën jëf joo xam ne ënt xalaat ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ndax boo seetee xam-xam dëgg xam-xam boo xam ne amul làmbaatu amul nga ne ku ko bëggoon weddi moom da nga cee dee ne ko mukk lii moom mooy li wér nee na xam-xam boobu mënoo ko am loolu ci xalaat ci am xel nàccal sa xel ba sa xel xalaat foofu nga ko mën a jëlee lu wér nag la wax maanaam ñaar moo ëpp benn ndax léegi kenn sañ naa ñëw di ci weranteeg yow ne la benn ëpp ñaar mukk doo ko nangul mukk ndax lan da nga ci am xam-xam bu leer naññi ndax da nga xam ne benn lañ boole ak benn mu nekk ñaar kon ñaari benn lañ boole kon nag benn bee nu mën a ëpp lii sa xel mënu koo nangu kon loolu la ñu tudde ilmu boo xam ne qat'i la mooy da nga caa am lu leer naññi waaw xam nga ne fukk moom moo ëpp juróom loolu moom amul werante xam-xam bu mel noonu nee na ci xalaat nga ko mën a jëlee mooy da ngaa xool xam ne juróom
dañ ko moom lañ doublé ba mu nekk ñaar kon moom faaw fukk ko war a ëpp danga koo xam ba mu leer naññi. kon xam-xam yu mel noona ci xalaat la tegu maanaam waxuñ la rek ñaar moo ëpp benn rek nga ne waaw nii déedéet danga koo xam xam-xam bu wér nga ne ko waaw loolu moom leer na ci man mu ne waxaaka saa noonu la demee tamit al imaanu gëm yàlla laysa yasduqu du dëggu illa biha ndare ci moom xalaat ay den ba tey ala mattafaqu ca kaw la ñu dëppoo nee na ngëm yàlla tamit goo xam ne da nga koo segg xalaat ko ba xam sunu borom kooka la ñuy tudde gëm dëgg-dëgg ab siddiq kooku la ñuy dëgg-dëgg walay sa tasdiqun déet dëggal wala imaanu lu caaginu gëm bihi ci moom yàlla bu aydal fikrati ci ginnaaw xalaat yaa ixwaani yéen mbokk yi ka mislal imaani muy mel ni gëm badihatun guy aji joriku guy aji dikk rek bihi ci moom fal awalu gëm gu njëkk ga de al akmalu mooy ba gën a mat fal tanta bi na nga yeewu lu mu wax nee na gëm yàlla gi nga xam ne day dëggu te wóor mooy gëm goo xam ne dafa tegu ci xalaat analyser jàngat ba jox la résultat waaye nee na ngëm yàlla gu dëgër gu mat goo xam ne dafa am ci ginnaaw boo jàngatee ba xalaat mënta yam ak ngëm yàlla goo xam ne da ngaa gëm yàlla nii rek dañ ne la yàlla am na nii rek nga daal koy gëm nii comme ni ko gars yi di gëmee rek nee na gëm gu njëkk gi nga xam ne da ngaa gëm yàlla teg ko ci kaw xalaat mooy gën a dëgër maanaam nga judd rek dégg gaa yi naan gëm yàlla am na yàlla nangam nga gëm ko nii wala da nga koo gëm ndax ñi la ko wax doy nañ la rek waaw diw moo ko wax doy na ma nga ne yow xalaatoo ca kooku bu dajee keneen kooku di ko jéem a convaincre ku neex a yey lay doon mooy nga gis ñenn ñi dem ba mu yàgg dajak ay philosophe wala jàng ñëw daan ne waaw yàlla daal amut gaa yi dañuy wax nangam mooy lan dañoo gëmoon yàlla nii rek te teguñu ko ci ay argument yu wóor moo tax buñ dajee ku leen nax rek dañuy neex a nax mi ngi mel ne ki la wax ne la ñaar moo ëpp benn yow xalaatoo nga ne man gëm naa ko nii rek ñu ne waaw foo ko teg ba gëm ko nga ne déet man kay jéem ma cee xalaat sax ba xam mën naa nekk waaye dama gëm waa ji rek léegi bu ëllëgee mën ngaa dem ci benn waay mu di la théorie naan la li tax benn moo ëpp ñaar wala moo ëpp ñett ñi mën na laa théorie ba nga mujj sax nga bàyyi lee ndax lan da nga koo gëmutoon gëmu xam waaye bu dee waa ji daan la ñaar moo ëpp benn nga taxaw jàngat ko daan na ñaar kat mooy benn ñaari benn laa boole mu dee nga nekk ñaar kon faaw moo kon bu ëllëgee kenn mënu laa yey mukk kenn mënut a ñëw naan la benn ëpp ñaar nga di ko dégg da ngay def sax am dof la li muy wax xamu ko noonu la ngëm yàlla mel fekkee da ngaa ñëw rek ñu la gëm yàlla am na nii nangam rek nga koy gëm baax na de waaye ngëm yàlla googu nag li ñuy tuddee ak dëggal gu wóor Sëñ Tuubaa naan imaanukum bi rabbikum tasdiqu dégg nga tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu dégg nga sëñ bi ni muy waxee kooka nekkul dañ la koy wax nii rek déedéet da ngay dem ba xam ko da ngay xam ne sunu borom mii lu tax am na nga ne waaw moom moo bind asamaan si moo bind suuf si nangam waaw kon kay ndekam asamaan si ci yëfam la bokk kon kay kooka amul werante ne am na tubaab bi théorie mën a jéem nañ koo teg explosion ak nangam waaye théorie bu ñu teg du baax bi mën a am dong mooy faaw yàlla moom day am waaw bu yàlla amut ñu daan ne yàlla amut ñu ne waaw kon asamaan seeg lii mu fi bind lu ko fi andi adduna bi nangam ñu daan ne waaw lii daa jekk-jekk am ñu leen déet yéen li ngeen wax nag doy na waar da jekk-jekk rek am jekk-jekk rek asamaan féete kaw suuf féete suuf gàncax yi di sax dégg nga jaww ji def nii jekk-jekk rek loolu lépp am jekk-jekk jant bi ñëw loolu doy na waar bi kon loolu muy wax ji daanu ci saret am na ñu ne dee tasal sul la lii moo jur lii am na lu ko jur loolu am na lu ko jur amul fu mu yem ñu leen loolu xel nanguwu ko waaw ndeysaan rujxaanu shay'in biduni murajjih waaw loolu ci yu xóot a xóot la kon mi ngi noona kon daal nee na bu fekkee ne dangaa xalaat ñu wax la dara nga xalaat gëm ko ba xam ne lii nii la demee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax nga gëm ko da ngaa gis ay firnde yu leer nañ yoo xam ne mënoo ca dara léegi wóor na kii moom dëgg rek la mën a wax nga xool alxuraan ji li ci nekk ci wàllu médecine yem waxoon ñi jàng médecine ba sonn mënuñu koo xam Yonent bi moom ay junni at ak nangam mu mën koo xam te moom jàngutoon loola jamono ji amutoon ay machine foo mu mën a xamee loola ci yàlla rek la ko mën a xam ci yàlla kottu la mën a xamee loola ndax moom jàngut loolu da nga xam ne lii mënta nekk ci jamono joo xam ne daanaka sol ay tubay ak sol nangam xewutoon amutoon machine amutoon dara
ñu dem ba ci jamono ji machine am, machine feeñal loo xam ne yonent bi moom waxoon na ko bu yàgg, du taru benn du ñaar du ñett du ñeent, fees dell fees dell. masala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na lem jii ñuy lekk, yàlla wax na ci alquran ne yemb wu jigéen moo koy produire, yemb wu góor du ko def. summa kuli min kulli samaraat, alquran summa kuli lekkal yow yemb wu jigéen wi, jigéen la waxal de, lekk demal nga lekk ci fir wi, waaw demal nga lekk. yaxruju min butuniha waxut hóode wala hii, min butuniha. kon alquran moom nee na yemb wu jigéen mooy defar lem, waaye yonent bi fu mu xamee loolu mënu koo xam. ñu dem ba jimmi jamono tubaab yi jàpp yemb di ko analyser di ko xool di xool fa ñuy dëkk di leen caméra di ko surveiller ba gis ne yemb wu góor du defar lem, yemb wu jigéen moo koy defar. kon da lay wóor na kon yonent bi kii yonent rek la mën a doon, mënta doon leneen. léegi nag ngëm da nga koy amee noonu mu dëgër këcc. loola tax nag mu wax loola mu ne walaysa tasdiqun déet dëggal wala imaanu du caaginu gëm bii ci yàlla boo ay dal fikrat ci ginnaaw ba nga xalaatee yaa ixwaan yéen mbokk yi gëm googu ka misli imaani loola du mel ne gëm badi hatun gëm gu évident nii rek ma jekkee ne gëm naa bii ci moom duñ yem. fal awal gu njëkk gee nga xam ne da ngaa gëm ànd ak xalaat setantal al akmalu mooy ba gën a mat, bii nag gëm la de, gëm la. ki ñëw ne gëm naa yàlla ndax daal alxuraan na ko wax, nee na yonent bee ko wax nangam, gëm naa ko lu mu wax dëgg la gëm la de, waaye nag kooku ak ngëmam manes na ko dévier nag ëllëg mën nañ koo nax. kon gii moo gën a dëgër. lii lépp nag yaa ngi koy amee ci lan, ci xalaat. allahu taala aalam. wa axbaroo xibaar nañu ñoom boroom xam-xam yi ginnaaw bi ñu seetoon tey alxuraan ak xadiis lañ ca jànge wax nañu ne bi annahu ci naka moom xalaat afdalu moo gën min ibadati dahri ci jaamuk am at bila xulfin ci luddul ak wuute yain goo xam ne dana gaar. ñu ne ko lu tax mu ne idil fata ngir naka nit ki naka cemsi ida tafakkara saa yu xalaatee xawiya day daal di dëgër, xam nga xawi lañ bind waaye xawiya ngay jàng. imaanuhu ak ngëmam xaqiqatan ci dëgg-dëgg kamaaruwiya ni ko ñu ko nettalee. wa zaharata daal di feeñ nag alxaqu dëgg lahoo ñeel ko yaqiinan ci lu leer naññ. fa yaxtawi su ko dee mu daal di làq as-safa sell ga wa tamkiina ak dëgër ga, dëgëru ngëm ga ak dëgëru wóolu yàlla. nee na waroom xam-xam yi nee na xalaat loolu moom jàngoon nañ ko sax nag, jàngoon nañ ko ci ginnaaw. nee na xalaat ci mbindee fi sunu borom yak kii maa ne sunu borom nit ki dana ci jële loo xam ne mënu koo jële ci taxaw nii di jaamu yàlla kese gu ënta xalaat. ndax nit ki saa yoo xam ne mi ngi xalaat rek ngëmam day dëgër, ngëmam kenn du ko mën a dajj ndax daa am fu mu ko teg. waaye dëgg day leer nañ ñi, day xàmme caaxaan mu tege nee, xàmme lay mooy dëgg mu tege nee. su ko defee nag te loolu moom lañ mooy liñ bëgg ci jullit bi. loolu saa yu fa ab jaam àggee mbir mi bu leeree ci moom noona nag kooku moom mooy ku sell, kooku mu jëfe ndigal bàyyi tere da koy daal di yomb te ba koy def da koy def ngir yàlla. ndax day xam ne def ko ngir nit ñi wala ngir bakkan wala ngir ngisal day xam ne loolu ak pertement la. wa quwwatul imaani dëgërug ngëm yàlla wala boog dëgërug ngëm ga bil jabbaari ci yàlla muy notaakoon ba bi qadri taamiqika mi ngi nekk ci kem sa xóotal lu toll ne sa xóotal fil afkaari ci xalaat ya. kon nag fa addim na nga saxal an nadara xool nga fi miraati fikrin ci seetub xalaat ma al xalwati ànd ak wéet fil awqaati ci waxtu ya. loolu boo ko defee bayin wala boog yabin ñu ngi jéggulu yabin dana bir dana fés laka ñeel alxaqu dëgg ga xunaa ko foofee yaa xalil yow xarit bi. li annahu ngir naka moom xalaat kat dégg nga sababu iqaanil xalili mooy sababu wóolu sayidna ibrahim mi xaritu bi yàlla wóolu alal xabibi yàlla nekk ca soppe ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak koo bëgg xam nga tudd ko de waaye comme tudd na ibrahima bëgg koo ñaanal rek mu ne xaaral ma njëkk a ñaanal kilifaam mooy alal xabibi yàlla nekk ca soppe bi yàlla ba te moo di yonent yàlla muhammad wa alayhi yàlla nekk ci moom ibrahima mii ma tudd wa ala jamiihim yàlla nekk ci mboolem yonente yi aska salaamin gën ngaa sell gën ngaa yëkkati koy mucc. waaw aska salaami man gën ngaa yëkkati ko muccuk yàlla ma nga xam ne ala kawe na. nee na sa ngëm yàlla saa borom subhanahu wa taala dëgëraay ba ak wóolu ga nga cee am mi ngi nekk ci kem ni noo xóotale sa xalaat rek ci mbiri suñ boro bi. nee na kon nag boo xamee da ngay xam ne kon
del saxal comme waxoon na la ne la xalaat dafa mel ne ab seetu nee la del saxal kon di xool ca seetu ba. waxoon na la ca ginnaaw ne la xalaat dafa mel ne ab seetu la boo xam ne daf lay won yu rafet yi nga di ko gis di ca sant yàlla, mu di la won yu ñaaw ya nga di ca jaajoo. is fikratul fata turihil xasanaat mustabshiran kama turihu sayiat, def naa noonu la ko waxee woon. nee na kon seetu boobu di xalaat day ca baaxoo di ko sax di ko xool ngir mu di la won yu baaxee yeneen yi. del faral tamit léeg-léeg ngay wéet ruq mën a kana, loolu boo ko dee def di wéet di xalaat di bàyyi xel yàlla di settantal mbindeefam yi, loolu boo ko defee nee na dëgg ga dana leer naññ. ndax kat nee na Ibrahima mi nga xam ne ab yonant la te yonant moom day judduwaale ak ngëm yàlla, waaye nee na teewut jaaroon na foofu. waaw ba mu bëggee gindi nitam ña dafa jëloon système bu xalaat, système mu jéem leen a yey ci wàllu philosophie waaw ci wàllu philosophie waaw mun naa xel xam lañ koy wax ci wolof waaw. sunu maam Ibrahima di ab yonantu bi yàlla, ñu koy tudde abul anbiyaay, bàyyi yonante yi, daanaka yonante yëpp moo leen jur daanaka waaw bari na ay doom ak i sëti yonent. ba mu bëggee gindi aw nitam lii nag nga bàyyi xel ne nekkut ne Ibrahima ci boppam daa réeroon, maanaam nekkut ne Ibrahima daa réeroon di wut yàlla déet. ab yonant moom ab yonant day judduwaale nubuwa ga. ab yonant yàlla da koy bindaale. ak yonant nekkut ne loo xam nit ki day góorgóorlu di julli di woor ba nekk ni am dara ji yonant déedéet. yonant kenn du ko fànn, yonant yàlla moo koy tànn. kon yàlla tànn na ko bu yàgg mu nekk ab yonant, kon kooka dana am ngëm yàlla. waaye nag nit ñam nekkaloon daa jaar ca yoon woo ngir bëgg leen a gindi. ma demee ca nu mu tuddee suratul an'am, falamma janna alayhi allaylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu lafilin falamma ra'a alqamara bazigha qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ddallin. noonu la ko toppee ba mu jeex falamma ra'a shamsa. ndeysaan maanaam Ibrahima bi mu bëggee gindi nitam ñi te xam na ne moom ñii faaw nga jaar ci aw yoon, daa jekk-jekk rek daane waaw nit moom nun mënuñoo ñàkkuñu moom, kan moo ñu moom kan moo ñu moom. nee da koo laaj yaayam ne ko xanaa sa baay, waaw sa baay. mu dem ci baay ne ko yow moom ku la moom. waaw daa laaj man kuy saa borom, laaj boo xam ne kenn mosu koo dégg ci ay jamonoom nag di lijjanti loolu. xool ba yaa xool asamaan si xool ne lii amul ñëkkul mu am yàlla. waaw nee ñu booba Ibrahima nekku ne daa réer di ko laaj déedéet, waaye daa am da leen bëgg a gindi, waaye mu bëgg leen a jaar ci weneen yoon. léeg-léeg nit ki da nga koo posé ay question ba xamal ko dara. waaw Seydina Yuusufa ba mu bëggee ŋàññi yàlla yi misra ya yàlla yi ñu defaroon dana waa yéen nit ñi yéen ñu tedd ngeen yàlla yëkkati leen léegi kan ngeen jàpp ne moo leen gën a kawe. ñu ne ko xanaa sunu yàlla yi mu ne yàlla yi de ci bant lañ leen defare ak ay xeer, ndax nangu ngeen bant ak xeer gën leen. xam nga tëbu tëb rek ne leen seen yàlla yi baaxul déedéet, da leen a bàyyi ñu demal seen bopp. so ñoom ñooy xalaat ne waa lii ci ay xeer yee lañ ko yette, lii ci bant lañ ko yette, waaw bant ak xeer moom gënuma moom. loolu day bokk ci système bu ñuy convaincre nit, maanaam yow doo ñëw naa ko li nga nekk baaxul wala nangam, da nga ko ciy yóbbu ndànk-ndànk. moo tax yonent yàlla Ibrahim ne leen kon de xam naa ne bi guddi gi jotee ñu gis biddiw, mu ne xanaa kon biddiw bee ni mu kawee nga xam ne moom kenn mënu faa dem ak ni mu leere, xëy na kon de xam naa biddiw bi mooy suñu borom. biddiw bi suux gis nga mu daal leen jàngal ne leen déet yàlla nag ci yoon wërta nekk koo xam day xew ak a xew yi loolu mënta nekk. day xew ak a xew yi luy am ak di dem nga xam ne ñoom seen yàlla yi day dem ba yàgg mu yàqu ñu di ko defaraat. mu ne yàlla wërta mel noonu, laa yuhibbul aafiliin. bi weer wi fenkee mu ne xëy na kon muy weer wi bokk mooy sunu borom. bi mu suuxee mu ne la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ddaalin. am na yàlla dëgg bu am bu bokkut ak yii ñuy wax nii, te yàlla moomee nag laay ñaan mu gindi ma. bi jant bi fenkee nag mu ne hada akbar, bii de moo gën a mag. waaw bii moo gën a mag, waaye bi mu suuxee mu daal di wax la mu waxoon rek. gis nga inni bari'um mimma tushrikun, yii yëpp yéen ngeen doon nekk di jaamu ak nangam man génn naa ci yooya. léegi nag mu doog leen andi nag ci kii yàlla dëgg-dëgg inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard hanifa wa ma ana min al mushrikin. kon moom musu caa bokk musu caa bokk. moo tax ba ñuy xooloog moom wa hajjahu qawmu
lu mu wax qaala atuxaajjuuni fillah wa qad hadeen yéen a ngi weranteeg man ci yàlla te man yàlla teg na ma ci yoonu bu yàgg ba ma xam ko ngeen ciy weranteeg man. loolu Sëñ Tuubaa wax fii ne gis nga wàllu xalaat Ibrahima da caa jaaroon ngir am lan ak wóolu ak yaqiin ndax xam na ne léegi luy soow ak nangam kooku mënta nekk yàlla fekk boobu ma ngi ci bëgg a yóbbu aw nit. loolu rek la bëgg a wax mu ne kon deel saxal di xalaat ci di xool ci seetub xalaat soo ko defee rek yii fi dana leer ci yow. nee na yaxsulu bil fikri min al yaqini fi saatin waxidatin fi diini loola daanaka moog la ñu waxoon benn la. yaxsulu dana dikke bil fikri ci xalaat min al yaqini ci ak wóolu muy ngëm gu dëgër fii saatin waxidatin ci wenn waxtu fi diine ci diine ji maa loo xam ne laysa yaxsulu du am loxoo ñeel ko wala wa abada ak doonte jaamu woon na jamia dahrihi mboolem giirug dundam mboolem jamonoom bi xayrihi ci lu dul xalaat abada faaw. nee na nit ki mën naa amee ci xalaat wenn waxtu ci wóolu yàlla ak ngëm gu dëgër loo xam ne bu doon jaamu yàlla gu ëndut a xalaat du ko mën a am doonte giirug dundam lay doon. fayata yassaru tamuy yomb tamuy jàppandi alayhi ci moom waa ji ad diinu diine léegi diine du nekk aw gàngal du nekk lu diis. kama nassa naka mu yaxale bi ci mu alfata cem sa alfatin kay aji xelu ibnu saidin te maa ngi julli ibnu said aljihbisu kay ab gëstukat ad daymaani kay ko jug daymaani yi alayhi yàlla na doole nekk ci moom sarmanan faw ridar rahmaani ngërëmal yàlla. nee na ibnu said te moom ki mu jul mooy ad daymaani yi mooy ad daymaani mii taalifoon téere bi rek moom la bëgg a wax muhammad ad daymaani moo wax loola moo ne nit ki benn xalaat mën na cee jële loo xam ne giirug dundam bu doon jaamu yàlla te xalaatut du ko ci mën a jëlee te kat saa yu xalaatee jaamu yàlla yi xalaat kii maa ne suñu borom ba xam dëgg-dëgg suñu borom léegi nag loolu moo ko yóbbu ci jëfe ndigal ndax léegi ndigali suñ diine day yomb ci moom xam nga ñu bari diine dafa jafe ci ñoom yeewu fajar da ngay sonn yeewu fajar di julli nangam koor gi buy ñëw nit ñëpp daal di découragé njóobeen yëpp découragé loolu lan moo tax mu dis ci ñoom mooy daa am lu ñëwagul ci seen xol boo gisee jaamu yàlla dis ci ñun nga gis koo xam ne mag lay doon am lu mat juróom-ñaar fukki at ñu naan day fanaanoo naafila te yow ngay gone am kattan te mënoo ko kon problème du problème mu kattan de waaye kooku dafa am yaqiin ca xol ba kooku daa am lu mos waaw daa am lu mos daa am lu mos te xamugoo ko ndeysaan boo gisee waa ji nekk ci xeeree di gas or di sonn boo ko rombee da nga koy yërëm waaw waaye ay bu gasee or ba am or ba noppi waaw da nga ko ñëwee moom may nekk di gas pënd bi di ko dugg moom xam na li muy def waaye yow ma ko xamul nag da lay jaaxal. kon nee na boo xalaatee ba mbir yi leer ci yow diine ji moom day daal yomb ci yow lépp day jàppante ci yow ndax da ngay xam li ngay def lu mu doon ak la nga ci mën a jële loolu ad-Daymaani moo ko wax. wa baaduhum lenn ci borom xam-xam yi ajaaba tontu woon na xiina xiila bañ ko waxee ne ko ma xiina xiila lahoo gee nekk ci weneen baydo nga ci teg loolu Sëñ Tuubaa moo ko firee noona xiina xiila ba nga xam ne waxees na lahoo ñeel ko nga daal di jàllaat bi ma arafta biñ ko laajee ne ko bi ma arafta ana ci lan nga jaare ba xam rabbaka sa borom aljalila may aji màgg waaw loolu Seydina Ali ibnu Abi Talib nee nañ moom lañ ko waxoon waaw yow de dañoo gis nga xam yàlla lool nangam léegi wan ci misaal rek jox ñu benn tegtal lu lay wan ne suñ borom ku am la ba nga jaare ci xam yàlla loolu lañ ko laaj mu daan ne bi naqdiya ci samak firi ci samak dindi jamia ma mboolem loo xam ne i'tara gaaroon na min al azaimi ci ay dogu tafakkar ko naqalaatal tadvaran da nga tuufu Seydina Ali ibnu Abi Talibin nee na dañ ko bi ma arafta rabbaka mu ne bi fasqil azmi wa naqdil hammi lamma an hamamtu xaala bayni wa bayna hammi wa asamtu fa xaalafa alqadaau asmi fa alimtu anna almudabbir gayri waaw dañ ko noo xamee ne yàlla am na ba wóoloo ko ni nga ko wóoloo ba jegee ko ni nga ko jegee mu ne damaa xam ne léeg-léeg ma dogu ci mbir ba bëgg koo def waaye day jekk-jekk ne mbir ma naax saay wala ma jekk-jekk fàtte ko ma xam ne am na ku nekk ci ginnaaw mbir yi di doxal mbir yi ku bokkut ak man ndax man bu doon sama jëmmi bopp rek léeg-léeg nit fàtte lu rëy rëy loo xam ne bu sañoon du ko fàtte lu rëy léeg-léeg nit juum te lu rëy loo xam ne mën naa yàq ab liggéey mën naa yàq addunaam sax juum te lu rëy léegi nag nee na bu fekkoon ne kon amul kenn ku yor mbir yi di ko doxal kon kenn ku nekk li nga bëgg a def da nga koy def kenn du la ko tee def waaye léeg-léeg da ngay bëgg a def dara du sotti kon am na ku nekk ci ginnaaw di sottal mbir yi
moo tax nee na ci laa xam ne am na kon ku yor mbiri ku bokkut ak man te nag du sama moromi jaam ñi de ndax sama morom jaam ñi moom li may dal da leen di dal kon xam naa du ñoom keneen la kooku nag mooy rabbu samaawaat wala ard waaw yudabbirul amr mooy settantal mooy toppatoo mbiri di ko tadd biir wa xayru ma ngën gi loo xam ne yakunu dana nekk al abdu jaam ba daa fikrin di boroomu xalaat fii ci moom asamaawaat mooy asamaawi wal ardu ak suufi fil xabari loolu xibaar la bu ay ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee nag bay xalaat li gën ci li ngay xalaat mooy mbindee fi yàlla yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon fakkiru fi kulli shay'in wala tafakkaru fillaahi dee leen xalaat ci mbindee fi yàlla yi yu mën a doon waaye jëmmi yàlla ja bu leen cee xalaat kon boo xoolee asamaan ni mel nga xool suuf yi ni mel nga bàyyi ko xel loola lu rëy la dana ko wax sax ci buy jeexal wa baadaha nekk na ci ginnaaw ba fikratuhu ak xalaatam moom nit ki fi niami ci xéewali yàlla yi li annaha ngir naka moom tazidu da koy dolli xubbal mun'imi sopp aji xéewali ja nee na bokk na ci xalaat yi mën a jariñ mooy ngay xalaat xéewali suñ borom yi boo koy xalaat ni muy ñëwee ci yow gratuitement ak li nit ñi yore li nga xam ne sa moroomi jaam yi ñoo koy def boo ko bëggee gis nga bala nga jot ni ngay sonne waaye xoolal li yàlla yore ni mu jàppandee rek waaye xoolal li yàlla yore ni mu jàppandee xéewal yi ni mu jàppandee nee na loolu nag day tax nga bëgg yàlla ndax kat doomu aadama donc bu doon heure bu xëyee suba njëkk ab junni jox la boo bëggee añ mu defal la añ boobu nga bëgg fay sukuraam mu fay la léegi nga bëgg ko kon ana yàlla li mën a defal lépp lu tax doo ko bëgg luy firndeel bëgg nga ko mooy jëfe ndigal yi waaw jëfe ndigal yi innal muhibba liman yuhibbu mutii'u ku bëgg da ngay topp ka nga bëgg wal fikru xalaat fii sawaabihi ca yoolam ba lil mu'miniina ñeel way gëm ñi gadan ëllëg yawmal qiyaam yaziidu dana dolli ragbatan ak xemmem lil muslimiina ñeel jullit ñi fii taatin ci ak topp lahoo ñeel yàlla mahajtihaadin ànd ak farlu wasaakata loolu nag xayru nafi mooy ngën gi jariñ lil ibaadi ñeel jaam ñi nee na jullit ñi saa yu ñuy xalaat tuyaaba ju rëy ji leen suñu borom dencal ëllëg yawmal qiyaam tax ñu xam ne tuyaaba jooju la leen ko mën a may mooy ak topp nee na loolu day tax ñu gën a góorgóorlu ci topp yàlla farlu ca lool te jullit bi nag heure bu tegee foofa nag loolu nag mooy wa daalika huwal fawzul aziim bi alxuraan di wax maa de yiwu màgg baa ngi noonu heure bu xoolee bis penc la koy jariñ mu nekk ca yiwu rëy wa ma ngi noonu wal fikru xalaat fil iqaabi ca mbugal ma lil kufaari ñeel way weddi ña fi naari ca sawara yuf bii day ñoddi al abda jaam ba lilis di jaar jëme ko ci ak jajju waaw jëmee ko ci ak jajju mooy tiit bàyyi loola kama yesilu naka muy doolee rahbatan ak tiitaange wa manaan akuk tere minal maasi yi ci xeeti moy yi neema amul morom daaka loolu nafxan ci njariñ nee na booy xalaatit mbugal mu metti mi yàlla tëkku képp ko weddi yàlla loolu yow mi ab jullit bëgg lu baax boo ko xalaatee dalay jajj maanaam dalay rëgloo dalay tiitloo ba loolu doo ko def maanaam li yàlla ni ñi weddi dinaa leen nanga inna lasina kafaru min ahlil kitaab wal musrikina fi naari jahannama ñi weddi yàlla te ñaari catégorie lañ ñi weddi yàlla di bokkaale yàlla ci ay xërëm ak ñi weddi yàlla te bokk ci ahlul kitaab muy chrétien ak juif nga xam ne moom gëmuñ Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp ñu weddi yàlla lañ maanaam yéefar bu ñu ko waxee rek mooy képp góomul yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan wala nga ne yonante bi sax ndax yonante bi moo indi alxuraan kooku yéefar la waaye nag ci biir yéefar nag daa am ñaari catégorie yéefar yoo xam ne mooy musrikoone yi nga xam ne dañ daa jaamu ay nga xam ne gëmuñ dara ak ñi nga xam ne amoon nañ ab yonant toppoon nañu Isa wala nangam waaye yonant bi daa ñëw ñu gàntal ko ba tey ñooñu ay xeeti yéefar lañ waaye rek ñoom ñoo gën a oyof ñoom la alxuraan di tudde ahlul kitaab moo tax inna alladina kafaru ñoo ñëpp dugg nañ waaye yàlla xaajale ko min ahlil kitaabi wal musrikiina kum ci mën a doon ci ñoom ñaar ñii fi naari jahannam day dugg sawara ñu ci yàlla musal nee na boo xalaatee ñi weddi yàlla mbugal ma leen yàlla tëkkoo loola dalay jàjj loola dalay tiitloo nga ne gaa yi de fañ jaar ba tax lee nekk seen fay foofu ma du ma fa teg sama tànk waaw fu nit jaar ba dégg jam ko boo yeewoo doo fa jaar nee naka noonu tamit boo xalaatee ne ñoom la leen teg loolu lépp mooy ay xeete mooy yàlla ñàkk a topp digal loola nag kon da nga naan boo xalaatee loola kon da nga naan mooy yàlla moom bàyyi naa ko ndekam ñee lu leen dal moo leen ko teg kon dalay dolli ak tiitaange ak teelaa def ay mooy yàlla te loolu njariñ lu bari la wal fikru xalaat fii sitri uyubina ci suturaal gi nu yàlla di suturaal sunu ayibi fii sitri dunubina ci suturaal sunu bàkkaar yi muna fii ci àdduna yasiidu day dolli jàmbi listixyaa kersa minhu ci moom yàlla zamanan ci jamono ju mën a doon
kama yasidu naa naka mu ñuy doolee raja alxayri yaakaar aw yiw maunatan ak yaakaar ndimbalal yàlla minhu lu bàyyi ko ci moom bi xayri dayi ci lu dul lor. kon ay xalaat yu am solo ngi nii mu lay wax. naka noonu boo xalaatee yàlla suñu borom suturaal gi ñuy suturaal sunu bàkkaar yi, kenn ku nekk yaa ngi def bàkkaar yoo xam ne yaa ngi koy nëbb di ko ñoŋ-ñoŋal boo sañoon kenn du ko xam. boo sañoon kenn du ko xam léeg-léeg sax benn génn ca nit ñi xeeb la yàlla dina dolli sutura ndeysaan. nee na boo xalaatee yàlla mi nga xam ne moom dara umb ko mi nga xam loolu lépp ba noppi nëbb ko, wax dëgg yàlla bu ko neexoon mu feeñal ko. léeg-léeg nit ñi la wër rek nga jàppoon ne sax dañ laa bëgg wala dañ laa def nangam, léeg-léeg ñoom ñooy génne benn sa mbokk yeeg ñëpp ñi la wër léeg-léeg ñoo ciy génne benn nga am ci loolu bett lool. takkat ñoom xamuñ lépp de xamuñ lépp yàlla mi xam lépp nag imaginer bu jekku-jekk ne tëf lépp ci mbedd mi kon defe naa doo mën a génnati bu dee yàgg mën a yem. ku ci mel ne man doo mën a génnati ñi benn doo mën a nuyu kenn doo mën a nuyu ndax kon da ngay yàqu. nee na boo xoolee nag yàlla moom xam loolu lépp ba noppi nëbb ko nëbbal la ko, loolu war ngaa am kersa ci yàlla. fi ne nit bu la xamalee dara rek da nga koy daal di rus, waaye yàlla mi la xamal lépp nag lépp moom la xamal. kon nee na loola daf lay yóbbu nga rus yàlla te boo ko rusee mën koo topp. waaye tamit loolu boo ko xamee tamit daf ñuy dolli lan, daf ñuy dolli yaakaar. dañuy dolli yaakaar yàlla ne suñ borom mii de naral nañu aw yiw, ndax ku la xamal lii lépp borom mën na koo làqal kooka bëggal na la lu baax. wallahu taala aalam. wal tukthir del baril na ngay baril alfikrata xalaat ga fil xalaayiqi ci mbindeefi yàlla yi baada taallumika ginnaaw sag xamlu, ginnaaw sag jàng say farata ba noppi. laa fil xaaliqi waaye nag déet ngay xalaat ci aji bind ji moom ci boppam. loolu moom jàngoon nañ ko. yonent bi nee na woon fakkiru fi kulli shay'in wala tafakkaru fi llah, dee leen xalaat ci li yàlla bind waaye nag bu leen di xalaat ci jëmmi yàlla ji ci boppam. waaw ci jëmmi yàlla ji ci boppam. kon loola neex ci li yàlla bind mën nga caa xalaat, waaye nag bul xalaat ci jëmmi yàlla ji wala ngay xuus ci ay mbiram daa toog ak daa am jëmm ak daa def neeg di jéem a lijjanti yàlla nu mel. loolu moom kenn santalu ko te boo ca duggee doo ca génn. waaye nag bala ngaa dugg ci yëpp nee na ba'da ta'allumika, ginnaaw ba nga jàngee say farata ba noppi. maanaam li ñuy bañ mooy gone gi jóg rek naan day dugg ci yoonu tasawuf, naan day beru, naan xalaat Sëñ Tuubaa nee na xalaat baax na nangam wala damay dikkar fekk jàngagoo say farata. yëfi ay étape la, ay étape. boo demee ca tasawudu subbaan ba tegal na la fi nga war a jaar. waaw fa qaddimul aqaida sunniya neen li ngay war a njëkk a jàng mooy pas-pas kan mooy yàlla ak nu ñu war a joxe yàlla cëram, ba doo ko jaxaseeg dara, doo ko jaxaseeg sëb sëriñ, doo ko jaawale kenn. da ngay xam ne kii moom mooy aji bind ji. nga xam ni ñuy gëmee yonent yeeg yowmal xiyaam ak ni mu ko jàngalee ci an tu'minu billahi wal malaika juróom benn yooyu. mujarradatin an firan wa mirya, pas-pas boo xam ne nag ay caaxaan ak i fo ak ay wax yu du dëgg ak ay lay tappale nekku ca. aqaida sunniya. nee na boo jógee ca loola ba xam yàlla ni ñu koy joxe cëram lu ca tege wa ba'da al fiqhu, la des nag mooy ndigali li la yàlla digal naka lañ koy defee ak bu yàqoon nuñ koy defee mooy fiq. moo ëpp solo, moo tax bala ngaa jàng fànn gu mën a doon naxoog lu mën a doon mel jàng fiq ba noppi. mooy tax nga mën a julli gu baax, koor gu baax, takk ko soxna, fase nangam. bu fiq jeexee nag xam-xamu tasawuf bi lay jàngal te mooy ihsaan bi lay jàngal nooy sellale say jëf ak jëf lan moo ko mën a yàq ak nooy wattandikoo loola, nooy wattandikoo bakkan, nooy wattandikoo ngistal, nooy wattandikoo nangam, nooy wattandikoo pexey adduna, pexey seytaane, nooy fexe ba li ngay jëf li la yàlla sant nga def ko nu muy selle. loolu moom ca tàmbali ka indi woon nañ ci ay leeral. mu ne nag wa ba'daha la budda min alaati lil bahsi fi l xadisi wal ayat. nga Sëñ Tuubaa ku man li ñu tudd idaara. waaw idaara bi maanaam tegale ay mbir ni mu war a tegaloo noonu nag duñ ko xam. gis koo xam day jëkk tëpp jóge fee dem ne man xasida yi laay dund man nangam. kay xasida yi baax na nga di ko dund baax na de, waaye nag jaaral ci yoon moom la jaarale ba àgg ca. nee na ginnaaw ba nag wa ba'daha la budda min alaati, ginnaaw boo xamee lii am nga pas-pas bu wér ci yàlla, jàng nga fiq, jàng nga xam-xamu tasawuf, la ca tege nag nee na nga jéem a jàng al alaatu, mooy moyen yi lay may nga mën di liir nag. nga ne yow doo jàngati waaye da ngay liir. jàng naxu bu dee wàllu way nga jàng arut, jàng bayaan,
jàng luga arabiya jàng nangam nga xam ne boo léegi bu ñu la tegalee ab téere arab da nga koy téere di liir waaw kay boo demee ba tollu foofa nag léegi nag yeneen yi nga bëgg a dugg ci wér dugg ci nangam fekk xam nga la nga war a jiital xam liggéey xam lépp kon wal tukthiril fikrata fi lxalaiqi baada taallumika waaye laa fi lxaaliqi wala takun bul nekkit daa fikratin di boroomu xalaat fii faqrika ci sag ñàkk fa tukthir ba ngay baril ala hamma njàqare isan boobee wa gammaka ak saw naqar aw zulmi saxsin wala tooñug jëmm zalimin juy aji tooñ fa tuksiran ba ngay baril bay na commencé seen diggante xiqdan ak noonoo wa gaydan ak mer fasbiran na nga muñ rek. am na yoo xam ne nee na bul ko xalaat ba ca njëkk mooy ngay xalaat ñàkk gi nga ñàkk ak ëpp gi ñu la ëpp alal yow ëpp gi ñu la ëpp alal itaasu jàmbur boo romb wala oto jàmbur naan diw ni mu amee diw nangam loolu bu yàggee mën nga koo daal di iñaanee loola ngir ne ko ñàkk waaye loolu day tax doo sant yàlla booy xalaat ñi la féete kaw rek day tax doo sant yàlla waaye boo xalaatee ñi la féete suuf su boobaa fa ngay sant kon booy xalaat si sa ñàkk nee na loolu foo toll da ngay tiit da ngay def ne gaa yi raw nañ la da ngay def ne yow xanaa tekki woo dara adduna am rek la te gaa yi am nañ raw nañ la déedéet nee na ci ngay dëkk. naka noonu bul xalaat tooñ goo xam ne dañ la koo tooñoon kooku jéggale ko ngir yàlla nga faxas ko waaye bu dee dañ koy fàttali ko nag da ngay dégg ñu ko wax da ngay dégg am ko daal diw li ma def lu ma ko fàttali mukk waaw fu ma toll loolu baaxul ndax nee na loola bu amee kon mooy moom doo ko yéene jàmm mukk ci bañ ko ak aw naqar ak mer ci ngay dëkk foot te bu yàggee nag nga fayu nga lu mel ne naar yi lii seen problème la dangay gis ay giir yoo xam ne fu ñu toll dañuy xeex bu ñuy xeexee bañ gañe leen ñee bu ñu juddoo seeni sët ñu nettali leen ko ñu xeexaat ci la ñuy dëkk rek fayantoo diw defoon na la nangam boo màggee na nga xam ne sa famille nangam diwoo ko rey sa adduna jëpp def ko ci jéem a fayu waaw jéem a fayu loolu lañ dëkkee loolu lañ daa dëkkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina moo leen jubóole ndeysaan nee na wala tuddim bul saxal fikraka sa xalaat fii tuulil umur ci gudd fan fa tatluba ba ngay sàkku aljamaa dajale alal wa dalika te loolu yaduru day lor li annahu ndax moom yudayixu dana sànk al umra dunduga kama yusawifu ni muy néegi al mutiha aji topp yàlla ja inintama ndem askanoona loxoo ñeel ko in loxoo la waaye intama ngay jàll inintama ndem askanoona loxoo jëm ci jikko ji bokk na ci li wattandikoo xalaat mooy di xalaat ne yow moom da ngaa war a gudd fan yow kuy gudd fan nga ndax yow da ngay defe ne gaa yi faatu moom xëy na ñoom daal xam naa ne xawma lu xew waaye man bokkuma ci ñi war a faatu léegi moom lu bon xam naa dinaa am nangam loola baaxut loolu dana xañe ñaar bu njëkk bi mooy dana la taxat def ay bàkkaar ndax da nga naan mën naa fo su ma demee ba nekk mag tuub mën naa fo da ngay gis nit nekk di def musique wala muy def nangam naan waaw su ma màggee bàyyi ko ku la wax da nga màgg kon dana tax doo tuub mukk ndax da ngay xaar ba màgg ngir doog a tuub danal taxit doo sawar ci jaamu yàlla da ngay def taswif kama néegi mooy lan mooy di hésiter loo war a def naan xaaral ma def ko tey naa xaar ba suba naa xaar ba weekend ma gën a am jot naa xaar nangam waaw su ko defee jaamu yàlla yi da nga naan naa xaar ba màgg rek su ma màggee ci la ëpp jot nga xam ne moom jaamu yàlla dong lay def dem jàkka ji ku la wax da nga màgg kon dana la néegiloo di la tàyyeloo ci ay jaamu yàlla waaye tamit dana tax doo tuub say bàkkaar tey da ngay xër ci adduna nag ndax da ngay def ne comme da nga fay war a yàgg war ngaa dajale lu bari loolu nag bu amee sag dund day sànku waalam xamal bi anna afdala zuhdin ci naka bi anna asla zuhdin ci naka cosaanul dëddu wa wara ak sàmm say cër ba doo ca mooy yàlla taahudul qalbi mooy nemmi ko xol ba bi ixraajil bidaa ci génn ci mboolem xeeti bidaa yi nee na dëddu adduna te waxoon naa la mooy adduna bañ a nekk sa xol rek waaw waxuñu ne da ngay won ginnaaw adduna doo ko jëfandikoo doo am lu baax déedéet mooy daal loo mën a amit bu mu nekk sa xol na nekk jumtukaay booy jëfandikoo nii rek nit ñee koy xam sax waaye yow doo ko bàyyi xel dëddu ak sàmm say cër ba doo ca mooy yàlla bu fekkoon ne ab tabax la ñu ne fondement ba mooy lan maanaam ki ngay doo ko tàmbali cosaan la mooy lan mooy góorgóorlu ba di bàyyi xel sa xol lépp lu ci wërta dugg bu mu ca dugg lépp lu ci dugg ba noppet nga góorgóorlu ba mu génn taahudul xalbi ci bi ixraajil bidaa pas-pas moo xam lu ñuy gëm la wala ay aada yu baaxut la wala nangam wala lu baaxut wala ay moy yàlla nga góorgóorlu ba loola génn sa xol ba loola bu mu la moom am na ñoo xam ne ñaan heure nangam faw ma nelaw nga ne nelaw yi moom moo leen moom mënuñu ko ñàkk def parce que day dem ba buñ ko defut muy metti seen bopp
waaw mënumaa ñàkk naan café nga bëgg ko ba faw da nga koy naan nga di ko naan nii baax na de waaye nga dem ba moom la tënk la di Sëñ Tuubaa malaktu nafsiya man sama bakkan man maa ko moom man maay xool nu may def waaye du ma teg ci aw yoon waaye bu dee bakkan bi léeg-léeg mun la faaw nga tëdd nelaw léeg-léeg mun la faaw nga mooy yàlla mënoo ñàkk def nangam loolu bu boobaa moo la moom. kon ne sa xol bi dee seetantal lépp lu ci dugg te waru cee dugg nga génne ko nee na loolu day képp ku jaar ca yoon woowa yaa ngi tàmbalee dëddu yaa ngi tàmbalee sàmm say cër. wa afdalul jihaad yi li gën ci jihaad yi manul fikri mooy tere xalaat ga min kulli ma walis lépp loo xam ne lam yain jëriñut kulla dahri bépp jamono wa huwa moom loolu nag jihaad jooju ashadduhu mooy jihaad ji gën a tar maanaam xeeti jihaad yi bari na yor sa jaasi dem di xeex ngir yàlla benn la ca yonent bi nee noon jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakkan mooy bii nag bii ci la bokk nee na nga dem ba nga xam ne xalaat lu bon nga jihaad ak sa bopp ba xalaat lu bon doo ko def waxuma di ko def de waxuma def lu bon waaye xalaat lu bon waaw su mel mbokk mu baax na ko yàlla yokku wér am na ak ñaan goo xam ne ab secret boo xam ne dañ ne daa bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ko def ku ko jëfandikoo doo mooy yàlla maanaam daal da nga ko dul mënati mu di ko gëstu jaar Sëñ Abdourahman ba Sëñ Abdourahman am lu mu ko boole woon ko Sëñ Murtada yàlla na ko yàlla gërëm ba mu demee wax ko Sëñ Murtada dana ko mooy yàlla moom dañ ko wër ta xalaat waxuma ak di lijjanti nag lu la say musal maanaam sa xel mi waroo da ngaa war a fexe ba mooy yàlla bu mu ci nekk waxoontumaak nag jàpp ne di nga ko def bay jéem a wut loola cay aar te wax dëgg yàlla loolu xam nga lu baax la de wax dëgg yàlla wut loo xam ne boo ko jëfandikoo doo mooy yàlla baax na de waaye gis nga Sëñ Murtada moom fa mu toll man ne ko yow kat bett nga ma man jàppoon naa ne mooy yàlla man doo ko xalaat sax waxoontumaak nga di ci tiit bay wut loola ca fegal nag ma ne ko ay boo ñëwoon ci jamono ji kon li gën ci jihaad yi mooy jihaad ak sa bakkan ba xalaat lu bon fii sax dana xalaat loolu amul njariñ rek min kulli ma lam yaani xalaat loolu amul njariñ doo ko def Sëñ Tuubaa lam anxu maa lam yufidi man mosumaa jublu lu amul njariñ waxut lu araam de lu amul njariñ doonte sax araamul nii waaye amul njariñ rek mosuma ko jublu nee na wa huwa ashadduhu loolu nag jihaad jooju mooy jihaad yi gën a jafe fa man laa yafaluhu ku du def lan tere sa xalaat sa xel mi nga xeex ak moom ba muy nekk ci lu neex yàlla kese képp koo xam ne doo ko def fa man laa yafaluhu ku ko dul def fii xayriha ci lu bokkut ak julli noonu la ko Sëñ Tuubaa firee laa yaamaluhu du ko mën a jëfe fi solaati ci biir julli fa man laa yafaluhu ku dul tee ab xalaatam tàggat ko ba lu baax rek lay nekk loolu ku ko dul def ci boo julli tamit doo ko man da nga dégg koo xam dara man su may julli mënu maa fexe ba sama xel nekk ci li may julli kooku ne ko ba nga julleegut it noonu la mel bi nga julleegut ndekam yow tënkoo sa xel na nga ko bàyyi rek fu ko neex dem booy julleet noonu dong lay mel boo góorgóorloo ba tàggat sa xel nag ba muy nekk ci lu baax booy julleet mu nekk ci lu baax kon fa man laa yafaaluhu ku dul xalaat ku terewul sa xalaat ba du dem ci lu naqari yàlla fii xayriha ci boo julliwut laa yaamaluhu du ko mën a jëfe fi salaati ci biir julli faltu dim na nga saxal alfikrata xalaat ga yaa xamimi yow sama xarit fil ardi ci suuf wa samaayi ak asamaan wal nujuumi ak biddiw yi wa shamsi ak jant wal qamari ak weeri wal ashjaari ak garab yi wal maayi ak ndox wal naari ak sawara wa fil ahjaari ak ci mboolem xeetu doj yi ak montagne yi wa gayriha ak yu bokkut ak yooyu kal layli wa nahaar ni guddeeg bëccëg tanal lii boo ko defee da nga am yaqiinal qalbi wóolu xol bil anwaari ànd ak leeri suñ borom ya nee na del xalaat li nga mën a xalaat bari na bokk na ca suuf bokk na ci asamaani inna fi xalqi samawati wal ard ñaar yooyu moom suñ borom da ko tudd del xalaat biddi wi suñ borom andi na ko ci alquran del xalaat jant ak weer wa samsu tajri wal qamaru qaddarnaahu yooyu yëpp di xalaat garab yi yëpp benn boo ci jëloon boo demee ci scientifique yi buñ la indilee benn da ngay waaru bu ñëwoon di la jànkatal suuf ak nim yéemee kiimaan la waaw nga ne mënees na cee jàpp sax ku rey nit naa gis ku rey nit suuf sam taq rek ca tubay ja ñu fexe ba xam san suuf la subhanallah ñu lay jànkatal asamaan di la wax biddiw yi ak biddiw ni mënee gudd fan di la wax jant bi li mu ëppee weer wi ak weer wi li mu ëppee suuf sii nga xam ne loolu xel du ko mën a xalaat di la wax garab yi nga xam ne kaani maanaam taw bi taw ci kaani ba ñoral ko mooy taw ci orange ak pomme te bee saf suukar bee saf nàngam
ñu jàngala ne la toq ndox yi toq ndox maanaam buy taw toq ndox yi day am yu góor ak yu jigéen yooyu de boo ko gëstul moom da lay jaaxal waaw ak ndox nim likitu ndox nim yéemee nga xam ne mooy dund wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy yàlla neen lépp luy dund ci ndox laa ko defaree ci ndox. nga xool montagne yi nga xam ne ci la suñ borom téye suuf si li tax suuf si du goow yu ko maanaam du xar du kii bokk na ci li ko téye mi ngi mel boo jëloon sa ñaari morceau rek jël ping nga ping ko ping bi moo dox seen diggante montagne yi dañ koo daaj suñ borom da koo daaj ci biir suuf waaw taral jibaala tahsibuha jaamida wa hiya tamurru marra sahab nga xool montagne yi pour yow dafa taxaw fekk ñi ngi dox kat dox bu gaaw ak lu mel ne guddeeg bëccëg kenn xamul nu mu demee guddeeg bëccëg bii day ñëw bii dem bii ñëw bee dem bii bu ñëwee guddi bi ñëwee fii bu demee nga dégg ñu ne ma nga Amérique dégg ñu ne bëkk nangam ma nga heure nangam loolu subhanallah ne lii lépp boo ci xalaat da nga ci am wóolu xol xam na suñ borom rek suñ borom waaye da nga ci amee leer ak yàlla suñ borom subhanahu wa taala wallahu aalam. faslun li ab dog la fi sadaqati ci saraxe walinfaaqi ak dundale mooy dépassé sa alal ci yoonu yàlla jël sa alal def ko ci yoonu yàlla wasilati rahimi ak jokk ak mbokk muy ñett yoo xam ne benn boo ci jël am gi solo jéggi na dayoo. sëriñ bi nee na amat tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi. amat tasadduqu bu dee saraxe ndaal saraxe maa al infaaqi ànd ak dundale fa jamaa dajale nañ ñoom ñaar boole nañu ñoom ñaar alxayraati mboolem yiw yi bittifaaqi ci dëppoog boroom xam-xam yi. ka kulli ma niki lépp loo xam ne yakunu dana nekk nafaal muslimin di njariñul jullit ñi wa silati rahimi ak jokk ak mbokk aydan ba tey kulla xiin jamono ju mën a doon mooy bépp jamono. mu ne gis nga saraxe mooy lan mooy jël alal jox ko koo xam ne da caa loru jël alal jox ko koo xam ne da caa loru maanaam kooku bëgg na ku ko dimbali buñ ko dimbaliwut dana sonn. bu daa dépassé sa alal ci yoonu yàlla nag saraxe day dugg ci biir waaye gën naa yaatu loolu da ngi tabax jàkka tabax daara dimbale yu mel noona lépp da cee dugg mooy lépp saa yoo duggalee sa alal ci benn barab te ñu gis ne yàlla nga cay wut loolu day dugg ci dépassé sa alal ci yoonu yàlla. ba tey liggéeyal jullit ñi da ciy dugg moo tax ne ka kulli ma yakunu naf'al muslimin nee na jëmmi saraxe ak dundale sa alal ci yoonu yàlla te nee na bu ma nee dundale sa alal ci yoonu yàlla loola lépp loo xam ne boo ko defee mu jariñ ab jullit niki jokk ak mbokk loolu lépp day dugg ci bunt bii maanaam saraxe du yëkkati alal rek joxe bu ñëwee ba ca kanam sëñ bi am na lu mu ciy leeral yu am solo. kon lépp lu nit ki mën a def loola nekk njariñ ci jullit ñi loola day dugg ci biir nee na lii nag mboolem luy xeetu toyaaba ak yiw ñaar yi dajale nañ ko waaw jokk ak mbokk nag bu dee jamono ji lu mat a bàyyi xel la ndax jamono ji moom ñu bare ci mel ne man xamatuñ seeni mbokk duñ leen toppatoo duñ leen seeti duñ lijjanti seeni mbir lu bon ngay fexe ba sa mbokk mu nekk nga bind aw turam léeg-léeg nga toog ba yàgg nga nuyu ko ñaanal ko aw yiw. waqiila waxees na ne in xadara bu ñëwee bu teewee mooy bu ñëwee yawmul baari bisub yàlla mi aji bind mbindeefi muy yawmal xiyaam wa duriba te gàllees maanaam te tegees duriba day firi dóor waaye fii li njul mooy gàll wa duriba te tegees as-siraatu siraat fawqa naari ci kaw sawara wa kaabata te jànkonte alwara mbindeefi aljawaa njàqare wal xumma wala aljawaa naqar ak tiis wal xumma ak njàqare waaw ndeysaan su boobaa naadaa daa di woote munaadin aje woote lu muy wax danaan ayna ahlul xidma ana ñi daan liggéeyal lil muslimina ñeel jullit ñi fa ajaaboo ñu daal di wuyu ajmaina mboole seen fa yumaruuna su ko defee ñu digal leen fa yumaruuna deefi digal leen lil jinaani ñu dox jëm àjjana musriina di way gaaw bi an yuqaala ci ba deefi wax lahum ñeel leen ne leen imdu wëy leen lil jannati jëm àjjana wala boog imdul jannata imdu wëy leen al jannata àjjana bi gayri mihnatin ci lu dul benn xeetu nattu wa gayri fitnatin ak ci lu dul benn xeetu fitna nee na boo gisee liggéeyal jullit ñi am solo
moo xam sa alal moo xam sa doole moo xam sa xam-xam noo ko mën a defee rek te nga def ko te yàlla tax. nee ñu ëllëg bis penc ba bisub sunu borom la, ndax foofa kenn amu fa kàddu ku dul yàlla rek moo fa am kàddu. waaw ana tey kan mooy buur li ma niil mulkul yawma, ana ñiñ daan wax naa ne ay buur ngeen di leen xàllal ñëpp ne miix moom rek mooy wax. nee na bu yowmal xiyaam jotee ñu gàll siraat ci kaw jahannama ba ñëpp tiit, nit ñi di jànkoonteeg ñaq wu metti tàngooru metti ñu xëcc jant bi ba yóori di xet, jigéen ji sànni doomam wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara ni ko alxuraan waxee nim ñànge. nee na su boobaa nag foofa la benn wootekat di woote ci ndigalal sunu borom daan ne sunu borom nee na ana ñi nga xam ne dañ daan liggéeyal jullit ñi, ay na ahlul xidma, ana ñooñ liggéey lil muslimiina. su boobaa nag kenn du mën a wuyu te fekk bokkoo ca woon. su ko defee ñooñu daal di wuyu daal ne noo ngi nii yàlla nañ ci yàlla boole, waaye bokk ca nag yomb na, mooy day liggéeyal jullit ñi rek. ñu digal leen ne la acca yéen suñu borom nee na coono yi ak njàqare yi yépp yéen du ngeen ko fekk, acca waaxu leen yéen ngeen dem àjjana, yéen du ngeen am benn coona benn fitna du leen dal. allahu akbar. ndekam xam nga lii nag léegi faxdimhum na nga leen liggéeyal ñoom mbindeefi yàlla yi wala ñoom jullit ñi turan ñoom ñëpp li wajhillaahi ngir jëmme yàlla faqat kepp bilaa man nen ci lu dul ñax wala tanaahi du caagoon ab yamukaay, maanaam amul fenn foo yem. kon dee liggéeyal jullit ñi ñoom ñëpp bul am xejj ak seen kii moo ñoo bokk lii ñoo bokk sëriñ, déedéet jullit ñëpp rek. te dee ko def ngir yàlla te bu ci boole ñax mooy lan, mooy def lu baax ba noppi naan budutoon ak man waaw def lu baax. suñ borom nee na laa tubtilu sadaqaatikum bil manni, al mann mooy loolu. waaye budutoon ak man du lekk, kii budutoon ak man du tekki, budutoon ak man nangam, budutoon ak man maa ko defal lii maa ko defal laa, déedéet. am na ñoo xam ne nag duñ saraxe ba noppi di ci boole al man mii, maanaam nit ki ñëw sëñ bi kat damay sàkku nangam nga ne ko jéggal ma ko ba mu wan la ginnaaw nga teg ko nag di ko jëw, nii rek la ñuy def lu mu sàcc rek lay wut, wala nii la ñuy def ponkal mu toll lu sa yoon ci loolu. kon da ngay joxe boo amee, boo amut nga indi wax ju rafet. niñ ko waxee ci booy jàngale miiraas suñ borom wa isa xadara al qisma, ok bu fekkee ne dañuy miiraas séddale ga am ñu ko teewe ñoo xam ne ay masakin la ñoo ulil qurba wal masakin ñi nga xam ne ñoo amut, kooku farsuquhum minhu wa qulu lahum xawlan maarufa. benn yëkkatil ngeen jox leen, bu ngeen amut lool nag ngeen wax leen wax ju rafet. kon ki ñëw di yalwaan daal yow bu ca commentaire day tappaleek day def nangam ak, yëkkatil jox ko, boo amut wax ko wax ju rafet, ñu ngi koy jéglu kat yàlla na yàlla saafara feebar bi, nga bàyyi ko mu dem bu ci am bàkkaar. kon al man mooy joxe ba noppi teg ca kàddu nag, loola moom baaxut. waaw maa ko yore maa koy dundal, dafa ñàkk jom daa war di liggéey, déedéet. wakkun na nga nekk muxfiyan di aji feeñal li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yasuu dana leen naqari ñoom jullit ñi. wakkun ta nga nekk da ngay jël wakkun gee wakkul la, waaye da ngay jël wakkun ta nga nekk mubdiyan di aji feeñal maa yasurruhum lépp lu leen di bégloo, maanaam lépp loo xam ne day naqari ab jullit loola bu mu feeñee ci yow, bu mu génne ci yow, moo xam xibaar la moo xam lu ñaaw la moo xam awree jàmbur la, bu mu génne ci yow. waaw lépp lu ñuy partagé lu bon wala vidéo bu ñuy seetaan yow moom bu ko xool, buñ ko partagé ba mu agsi ci yow nayem ci yow bu mu jàll. kon lépp loo xam ne day naqari ab jullit wala jullit ñi loola na nga ko nëbb, waaye loo xam ne da leen di bégloo nag nee na loola na nga ko feeñal, na nga sawar ci mu siiw. waaw jullit ñi heure bu ñu amee ndam partageel na yaatu waaye lii xew na nga xam ne vidéo boo xam ne awray jàmbare ci nekk moom moo ëpp luñ koy xool, ña ko xool ñëpp ay jullit lañ di waaw ña koy xool ñëpp ay jullit lañu. loolu lu mat a bàyyi xel la wala nga fekk lu bon di ko partagé naan waa xoolal lii ni mu bon rek, waaw loo cee partagé kon jël lu ñaaw yóbbu ko ci ab groupe ba noppi def ab vocal naan lii xam nga ne rafetut, déedéet yow li nga def moo rafetut, yow yaa ko wutoon a partagé aslan loolu la ñu koy def. waaw nit jël lu bon nangam yónnee la lii de moom xam naa yéen di war ngeen cee wax nangam nga ne ko def lii bu fekkoon ne yow nii nga def ñëpp dañ koo def kon yëfi day gën a yaatu rek. kon lépp loo xam ne lu bon la bu ko kenn siiwal. wa kullu man képp koo xam ne waafaaka dikkal na la lil ictidaa yi ngir ñaan ngir sàkku ndimbal mooy ngir tablu fas boobu na nga sotti alayhi ci kawam mataral ataa i tawub ay may in kunta nem nekk nga zaaxinan di boroomu koomal di boroomu ko woom.
nee na saa yoo xam nit ñëw na la di la jàmbat soxlaam di ñaan si di yalwaan si di lepp si di sàkku si ndimbal bu la ko yàlla mayee de sëñ Tuubaa ni mu waxee fii de fas bub alayhi mat na nga ko may ba mu giijal bu fekkee yàlla may na la ko bu fekkee sa am demewut noonu xoolal lu am solo nga yëkkati may ko xoolal lu am solo waaw fii nag da ngay nit day ñëw di sàkk ndimbal waa ji làmb poosam génne 10 000 xoolaat génne 5 000 xool 1000 francs xool 2000 ne waa ji jéggal ma ko yoruma weccat yoruma weccat nga ne moom ñun jàpp nañu weccat lañ war a saraxe waaye 10 000 bi nga génne moom jàpp nga ne fukki xel ak juróom xelatu saraxe ko wala 5000 bi wala 2000 bi yoruma weccat subhanallah kooku bu fekkoon ne xam na ne 10 000 yi ci yàlla la jëm yàlla da ko koy dencal bu duggee ci bàmmeel fekk ko fa ëllëg bis pénc dañ ko koy tegal ci balance am te yàlla da koy ful kon kooka dara xeeb 10 000 wa yoruma weccat Sëñ Tuubaa nee na fas bub alayhi na nga ko sottil mataral atai ay may bu fekkoon ne ab taw la na nga ko sottil ab taw ba mu giijal waaye nag in kunta daa ghinan bu fekkee àggoo fa wala loo am rek nga jox ko loo am bokk ak moom waaye wala taxtakir bul korkoral waaw pour korkoral mooy dakkarti lañ koy firee mooy dajale wala taxtakir bul korkoral bul dajale maalan alal ila gadin ba ëllëg li xaw fi darare ngir ragal lor li annahu ngir naka moom subhanahu tudd na ak sellam taala kawe na moom yàlla huwa allazi moom mooy ka nga xam ne aataaka jox na la daakal maala joojee alal te fa xay suma ak sarta saa yoo barilee fii ci yàlla ak talafa sànk alal li wa ci ngir jëmmam ja aataaka mu jox la jalla màgg na alxalafa kuutal waaw wala kuutaat alxalafa kuutaat la ko wolof du firee mooy lu wuutu loola nee na maanaam bañ a saraxe ak bañ a dimbale ngir ne la ngir ne su ma joxee damay jeexal waaw sëñ bi kat jéggal ma lii kat sama bu njëkk mag ñu njëkk ñi xamuñu woon lii sama dépasse suba la déedéet day jët waaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dénk Maas ibnu Jabal ne ko saa yoo lekkee ba suur bul denc bul wetti bul tuur waaw bul denc bul wetti bul tuur waaw wutal ku xiif ba fa waa Yaman waaw nga jox ko yëfi waaye fii li am mooy da ngay reer ba noppi reer bi des donga bi yalwaan nga tibb jox ko ne li ci des da nga koy ndékkee waaw donga bi moom dafa xiif léegi yow yàlla fattal na la sab xiif lu tax nga bëgg a denc ba suba te donga bi du lekk kon loolu yow mi borom kër gi na nga wax waa kër gi loolu ne la fii moom bu fi kenn ndax suba mburu am na yàlla may nañu lu ñuy dekkee mburu reer bi neex na rek nga ne lii nañ ko denc ba suba ñu soos ci ñu def ci nangam ëpp naa def kër njóobeen ni noonu la ñuy def jëlal lépp maanaam kër gi lekk waru fee fanaan fekk am na donga bu fi nekk xanaa bu ñu wëree donga ba soo na gisuñu ko waaw wala boog lekk waru fee fanaan te dëkk am nga dend rek ay dëkkandoo déedéet loolu wërta am te loolu it nekkul ne da lay xañ wërsëg déedéet day gën a yokk sa wërsëg loo gën a joxe di gën a xéwal gi gën a yokk kon mu ne bul dajale alal naan lii dama ci def nangam ak lii mënu ma ko joxe ndax nangam déedéet li xew fi darari ndax suñ borom moom yi moo la jox alal ji te moom moo wax ci alxuraan ne boo jëlee sa alal jox ko ngir man dina la wuutal xanaa gëmuñu ko nag war nañ koo gëm moo ne bu ko banque bi waxoon ñu gëm ko bu banque bi noonu ko indi 1000 francs ma jox la 2000 ñun ñëppay daw ndax dañ koo gëm waaye yàlla wax na lu tax gëmuñu ko kon bul korkoral yàlla mi la jox alal ji bu nit sàkkoo dimbale ko xoolal la nga mën nga defal ko te xam ne yàlla moom moo warlu ne dina la jox lu ëpp loola kon fa xay suma ak sarta saa yoo bari lee fii ci moom attalafa sànk alal ngi li wacc yi ngir jëmam ci sa alal ji ngay sànk da nga koy sànk ci yoonu yàlla aataaka jox la jàlla màgg na moom yàlla alxalafa kuutaat fadailul infaaxi ngëneelul dépensé sa alal ci yoonu yàlla wa tasadduqi ak saraxe kathiratun lu bari la jiddan lool alal muttafaqi ca la ñu dëppoo ñoom borom xam-xam yi nee na dëgg-dëgg nag su ma bëggoon a indi dépensé sa alal ci yoonu yàlla ak saraxe la ca nekk ci ngëneel ak tuyaaba borom xam-xam bi yépp maase ci waxandoo ko loola kon moom fi la ñuy sax daanaka dafa bari waaye nag dana la ci indil dara wa fil xadiis yi dikk na ci xadiis ne anna zal jalaali naka yàlla mi borom màgg ka yudxilu dana dugal yawmal ghammi bisub njàqare ba wal ahwaali ak tiitaanga ya dana dugal bi luqmatil xubusi ci tibub mburu waaw fii da nga koy firee aw dagg rek waaw mburu bu njëkk melutoon nii waaw ci daggu mburu wa qabdati tamri ak ngëbu tàndarma wa kulli ma ak lépp loo xam ne yan faxon day jariñ miskinan ab miskin xadara boo xam ne teew na di sàkku ndimbal
man ne lii yàlla dana ci dugal luy tontu li salaasatan ñett jannatahu ajjanaam fa yadxuloolu ñu daal di dugg fiiha ci biir ajjana bi isnin ci ndigal min ilaahil alamin bu bàyyi koo ci borom mbindeef yépp maanaam fii boo ko bëggee dégg bég ne annasal jalaal yudxilu dana dugal bu la neex la ngay ñëw daane salaasatan ñett jannatahu ajjanaam am na ñett ñoo xam yàlla dana leen dugal ajjana waaw ñooñu luñ def ba yàlla dugal leen ajjana bi luqmatil xubusi wa xabdati tànn waaw dagg mburu wala ngëbu tàndarma boo amul ngëb xaajoo tàndarma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidatuna Aysatu xaajoo tàndarma sax yàlla mën na la ci musal sawar boo ko saraxee yàlla dana ci dugal ñett ci ëllëg yowmal xiyam ci àjjana te moo ne benn sarax bi moom benn sarax la waaye yàlla jaare ci dugal ñett fii daa lim ñett rek waaye mën na koo ëpp mi nga aju ci sarax bi képp ko ku ca bokk rek ñett ñooñu nee na hum ñoom saaxibul bayti mooy borom kër gi allasi ki nga xam ne amara digle na bihi ci sarax bi wa zawjatun ak soxna muslihatun ci aji yéwénal su aji baax tey defar fal tantabih na nga yeewu wa xaadimun akub surga wala akum binnaan yaxdimuhum boo xam ne dana leen liggéeyal wa kullu saa lépp ci lii nag tafaddulul karimi baaxuk aji tabeja la waaw gënuk aji tedd ja karim dana firi tabe kon fii nañ ko firee tabe ndax fii ci wàllu joxe lay wax raaci na nga sàmm almaqasa jàppuwaay ba nee na maanaam borom kër gi nga xam ne moo liggéey dépense bi joxe ndigal ne nañ saraxe bu reer bi desee de jox leen donga yi wala bu ngeen añati dee leen sarax donga yi wala dee leen desal di jox donga yi wala boog mu dégg waajee sàkk ndimbal mu ne soxna sa toppatool kooku waay nga xool luñ ko mën a dimbalee kooku mooy borom kër gi ak soxna su baax Sëñ Tuubaa dégg nga leen wa zawjatun muslihatun ndax am na soxna soo xam ne ci boppam moom mooy denc daa am soxna yu bëgge bu dee soxna yu njóobee nii kooku day denc rey ba day des moo koy denc wala nga ne ko sarax ko donga yi mu ne waaw génn xaaj ko benn xaaj denc ci frigo ba li ci mu jox donga yi daal koy wàññi déedéet waaye rek soxna su yiw ndeysaan waaw soxna su yiw soo xam ne bu xamee ne borom kër bi lii la bëgg même bu fa nekkul dana ko defal ndax da koy bëggal tuyaaba tibb ci ceeb bi wala tibb ci nàngam saraxe ak lan ak surga bi nga xam ne moom dañ koo jottali loo rek waaw ana Faatu Jóob fekk mooy mbindaan ci kër gi mu ñëw ñu ne ko am joxal kii yalwaan ndeysaan moom sax ci la bokk kon benn sarax bi wala benn ngëbu tàndarma bi wala lu mu ci mën a doon ñii képp ku ci sa loxo laal rek da nga bokk ci sax nee na lii lépp nag boo ko seetloo mbaaxuk yàlla la waxay suma tasaddaqa foo xam ne saraxe na al insaanu nit xawirahu mu daan koy wattu arrahmaanu ngay jël yàlla kay aji yërëm minal balaa ci mboolem xeeti balaa yi wa kulli miitatin ak gépp deewiin taxsulu goo xam dana amee bi suu in ci lu ñaaw mooy deegu ñaaw ka misli israarin naka noonu dañ la musal ci nuur ci bàkkaar ka misli israar ni ki nuur ci bàkkaar wa zulmin ak tooñ goo xam ne yoo amalu def na ko def wakal xunuuti dana la musal ci naagu wakal xunuuti ak ni ki naagu ci yërmande yàlla waka qat'i rahimi ak ni ki dogu mbokk dana la ci musal moom sarax wa baxtatil mawti ak deegu bette wa suu il maxtami ak mujj gu ñaaw Sëñ Tuubaa nee na saa yu nit ki saraxee dana ci jële lii lépp sarax dana tax yàlla musal la ci balaa yi sarax dana tax yàlla musal la ci deegu ñaaw yàlla dana musal ci bu dee def ko tu bàkkaar boo xam dana man sama bàkkaar man daal saa yu ma tuubee demaa ci nangam del saraxe dana dem ba yàlla ci barkeb sarax bi yàlla génn la ci nuur ci bàkkaar sarax dana la musal ci nga doon koy tooñ wala ba ku ñuy tooñ sarax dana la musal ci ngay naagu ci yërmande yàlla ndax wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa daalun yërmande yàlla ku dem ba ne man yàqu naa xas naa bu bon bay ba ma fara def lu bon rek kooku baaxut yàlla na ci yàlla musal sarax dana la musal ci dog ak mbokk te suñ boroom nee na woon ak mbokk boo demee ci àdduna képp ko la dog ma wàcc ko ma dog ko sarax dana la musal ci lan deegu bette ndax deegu bette mën naa waral mujj gu ñaaw wasoo il maxtam ak mujj gu ñaaw ndax nit ki ndeysaan mën naa am bu fekkoon daa feebar mën naa gaaw tuub wala dara waaye bette deegu bette nañ ci yàlla musal ak mujj gu ñaaw sadaqatun waaxidatun bennub sarax xad tanfau barixaana mu jañ sabxiina miitatan juróom-ñaar fukki deewiin mina suu i ci lu ñaaw fau na ngeen ko takk nee na benn saraxe boo saraxe ngir jëme yàlla mën na laa fegal ci juróom-ñaar fukki xeeti deewin yu ñaaw
wa tutfiu te dana fay alxadaba merum yàlla moom saraxe wal xataaya dana far tamit ay ñaawteef itfa ama in kem fayuk ndox ma ni ndox di faye naara dil ataaya sawaraw yàlla mi joxekat ba mi borom may ya maanaam benn sarax juróom-ñaar fukki xeeti deewi du ñaaw yàlla dana ci musal benn sarax dana fer merum sunu borom subhanahu wa taala mu naroon wàcce balaa waa ñu saraxe mu dem ndax léeg-léeg bu dara xewee nga di ñu naan nañ jàng alxuraan nañ saraxe nañ tuub mboolem foo xam ne loo xam day merloo suñu borom rek ñu fàtt buntu booba naka noonu sarax day tax suñu borom sippile sa mboolem ay bakkaar ni nga xamee ne sawar wuy tàkk nga jël ndox sotti ko ca mu ne giim noonu la sarax di fayee di fara ay bakkaar faa'iluha aji def sarax mooy aji defam ki nga xam day def sarax bi yajlisu dana toog fii dhillin ci ak ker lahaa goo xam ne ñeel na sarax bi qabla qadaa'il xalqi njëkk atte mbindee fi azim na nga màggal na nga réel fadlaha ngëneelal sarax kon nee na ki nga xam ne day saraxe bu ëllëgee yowmal xiyaam naaju metti woo nga xam ne dana am nee na suñ borom day jël lim daa saraxe defal ko mu nekk ab parasol boo xam ne moom moo koy keral laata ñuy atte jaam ñi musiba mu metti moomee am fa booleeg nag la mu waxoon wa qiila id xadara yowmul baari googu nga xam ne kooku dana bokk ci ñiy liggéeyal jullit ñi tabaarkàlla wa annaha naka moom sarax tudaawaa def na saafara bihaa ci mu almarda tawat yi wa tuxfaru te des na jéggale addunuba bàkkaar ya ci moom waaw des na jéggale bàkkaar ya ci moom neamat amut moroom xardan lebal yàlla xardan mooy lebal yàlla man dali si yuqridu nee na sarax boo feebaree wala ay jàngoro dal la wala ay musiba boo saraxee suñ boroom dañ la teggil yooya wata léeg-léeg nit tawat ñu di ko digal sarax waaye nag waxuñu sarax yi gaa yi di digle nag waaw mooy sarax boo xam ne lu ne danañ ko ci dugal loolu su boobaa moom nekkatu saraxul islaam lépp danañ ko ci dugal da ngay rey am xar da nga bu jël dere ji def ko nii jël nangam da nga koy sarax ku yor ay seex da nga koy sarax gone yi am nangami at buñ lekkee nga jël nangama dugal ko fee yu compliqué ko déedéet kii moom sarax rek ngir jëmmi yàlla Sëñ Tuubaa wax na la ko ci ginnaaw de wax na la ko ci ginnaaw da nga koy def ngir lan ngir jëmmi yàlla faxdim humu turan li wajhillaahi faqat képp dara du ci duggaat kon doo ci dugal leen loo ci dugal rek mu yàq kon saraxe rek ngir jëmmi yàlla moo xam nag sa laax la moo xam loo mën a toog nga sarax ko nag ñaan yàlla suñ borom ci sarax bi maa ngi ciy def tawassul ndax jëf ju baax dañ ciy def tawassul maa ngi ciy def tawassul ijmaan nag borom xam ñëpp d'accord lañ ci nga saafaral ma sama nangam bii bu dee na ngay rey sam xarit ba tey mën nga ko de waaye nag bu ca boolee dara daal wutal xar mi wutal sam xar ngir jëmmi yàlla rey ko ngir jëmmi yàlla togg ñu lekk bu ca dugal yeneen ay mbir day mel nii day dugg fii nangam nii lañ koy reyee da nga koy yéggi loolu lépp bu ca dugg saraxee day tax suñu borom jéggal la say bàkkaar nee na cëy ndekete daal lebal yàlla daal ndekete amul morom lebal yàlla ndeysaan amul morom ndeysaan kon boo liggéey ñu ñëw ci yenn ci njariñu sarax te tàmbali nañ ko sax nag insha allah wallahu taala a'lam ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم